ci noonu nag bi sëriñ bi nekk foofu ca njaareem ca nekkin wu yéeme yi ak xew-xew yu yéeme yi fa nekk mais yu bëri ak daraja yu bëri sunu borom yenkee na ko sëriñ bi foofu ca njaareem bëri na ci histoire yoo xam ne yu yéeme la yu am solo te it di wér yoo xam ne ñoo ko fekkee woon ñoo ko nettali ba noppi bind ko waaye loolu yëpp jëmmi jamaano danañ ci ñëwaat ci ay extrait yoo xam ne dañuy jàngale sëriñ bi ak diw wala sëriñ bi ak nangam waaye lii nag moom mooy jaar-jaaru sëriñ bi ba tax na ci la ñuy gën a xuusandi wax nañ ne nag bi sëriñ bi nekkee njaareem ab diir ba am fa lu tolloo juróomi at jàpp juróom benn at mag ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon muy ñoom Cheikh Issa Diène ak sëñ Mandoumbe ak kilifa ya ak sëriñ Mor Absolo ñu bëri ci ñoom dañ doon sàkku ci sëriñ bi mu tabax li nga xam ne mooy ak jumaa foofu ca njaareem te loolu boo demee ci biir Irwaa Nadim daf lay wax li nga xam ne mooy jumaa njaareem li ko waral dafa am ñaari sabab bi benn mooy sëriñ bi dina bëri loo xam ne suñu borom daf koy dogal ci moom waaye jaare la ko ci mbir beneen sabab bi muy wane ne sëriñ bi itam ca Gaboo am na xew-xew bu fa xewoon fa la ko suñu borom diggee li nga xam ne mooy jumaa njaareem te loolu dinañ ci ñëw ci kanam waaye daal li nga xam ne moom mooy sabab bi ci fi ñu toll mooy mag ñi dañoo sàkkoon ci sëriñ bi ngir ñu taxawal li nga xam ne mooy ak jumaa donte ne sëriñ bi amoon na jàkkay boppam ci biir kër gi ci biir Buqaatul Mubaaraka ci biir kër gi sëriñ bi amoon na fa jàkkay boppam te jàkka ji mooy kër gi nga xam ne sëriñ Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma moom la tabaxaatoon yàlla nañu ko yàlla fayal. kon loolu di benn ci sabab bi nga xam ne moo tax sëriñ bi tabax li nga xam ne mooy jumaay njaareem waaye itam jumaay njaareem bi nga xamee ne itam ñoo ngi koy tabax boo demee ci biir Irwaa Nadim am na fa beneen nettali boo xam ne dafay nettali sababu baatin bi nga xam ne moo waral jumaa jooju am mooy digg ko sunu borom diggoon ndax sunu borom xamaloon ne ko jumaa joo xam ne moom la ko diggoon ci yoon wi muy jumaa ji nga xam ne mooy jumaay Touba waaye jumaa janañ joo xam ne sunu borom mayaat na ko ci xew-xew boobu xewoon ca Mayomba te jumaa jooju itam mooy jumaay njaareem ji. Mayomba nag defe naa ne lu bari ci la fa xewoon la ca ëpp nettali nañ leen ko ci épisode yu weesu su ngeen demee vérifié waat ko di ngeen fa gis fi sëriñ bi jaaroon ak nekkinam foofu ca Mayomba. sëriñ bi muy nekk foofu ca Mayomba dafa am benn bis mu demoon ci àll bi dem wut lu toll ak ñetti bant yoo xam ne sëriñ bi moo ko wut ba gis ko daal di koy daggal boppam wax nañ ne dafa yenn benn bi mu teg ko ci mbaggam benn bi mu ŋàbb ko di ko diri mu ñetti bant bi sëriñ bi indee bant yi nag daal di xool ci wetu xayma gi nga xam ne fa la nekkoon ca Mayomba sëriñ bi daal di xool ab bërëb boo xam ne bërëb bu am espace bu ndaw la mu daal di wàq suuf sa fa nekk muy suufu sobe sa nga xam ne moo fa nekk mu wàqi ko ba dajale ko daal di gas am pax suul ko bi muy gas pax mi suuf su set si nga xam ne moo nekk ci biir mooy suuf si nga xam ne amul sobe mu daal di koy lal ca bërëb boobu nga xam ne léegi sobe si dugal na ko ci biir pax mi suuf si su set la fa bàyyi daal di jël bant bi samp ko ci kanam jël beneen bant bi samp ko ci ndeyjoor beneen mu samp ko ci càmmoñ def ko nag li nga xam ne muy ab julleekaayam muy ab jàkkaam ci noonu nag bi sëriñ bi defee loolu def ko nag bërëbu jaamukaay yàlla mu dafa jaamu yàlla wax nañ ne am na benn waaye bu ñuy wax Yéli Sëy kilifa la woon ci tubaab bi dëkkoon Sénégal ñu affecté woon ko fa mu nekkoon fa nekkoon itam ku amoon garaat ci ñoom ba muy romb di xëy ma nga romb sëriñ bi ak jàkkaam jooju ju ndaw jooju waaye wax nañ ne bi mu gontoo dafa ñëw fekk bërëb ba fa sëriñ bi defoon muy bant yooyu ak nam defaroon bërëb ba ñu daal di koy dindi maasale ko yàqate ko bi Yéli Sëy laajtee nag ana lu waral sëriñ bi fi nekkoon nii bërëbam bii mu defoon doon ci def jaamu yàllaam ana lan moo ko dindi am ñu ko wax ne ko tubaab bi de moo ñëw dindi ko génne bant yi ndax dafa laajte ne lii ana lu ko waral ñu ne ko lii de sëriñ bi da ko def ngir di ci julli di ci jaamu yàllam mu ne fii nag du bërëb boo xam ne dañ fay war di julli di fi jaamu yàlla daal di sempi bant yi sànni ko ba noppi tasaare bërëb bi wax nañ ne sax digle nañu saw fa ndax sobe am fa ndax day bañ sëñ bi defaat fa lu mel noonu ndax xam na ne bu fa sobee amee sëriñ bi du fa defaat lu mel noonu waaye Yéli Sëy bi ñu ko nettalee loolu dafa gaawantu daal di mer yéeg ci kaw terrasse bi fi tubaab bi nekk ci biroom daal di koy attaqué wax ak moom ne ko nag ana lan moo tax nga dindi bant yi fi sëriñ bii defoon moom bu fekkee diinam ji muy jàmm moo tax nga mere ko ci ba génne bant yi sànni ko xamal ne yaa ngi koy tooñ ndax am na sañ-sañu def la ko soob yow itam am nga sañ-sañu def la soob ni nga amee sañ-sañ moom noonu la amee sañ-sañ ndax diinam ji woowu la ci woowu ma ci woowu ci sunuy morom te yàqalul kenn ci arme bi moo ngi nekk ak ñun ci jàmm ak salaam lëjaluñu fitnaaluñu kon ana lan moo tax nga di ko jaay doole di ko tooñ di génne bant yi nga xam ne moom la fi def noonu nag tubaab bi ne ko bant yi man la neex ma génne ko Yéli Sëy nag ne ko na nga xam ne damay jëlaat bant yi dellowaat ko fa mu nekkoon tubaab bi ne ko boo ko delloowaatee ma dindi ko
foofu nag ñoom ñaar ñu nekk di weerante. boo demee ci Irwaaw Nadim dalay nettali ne ñoom ñaar weerante nañ ba Yéeli Sey naroon na duma ki nga xam ne mooy tubaab bi waaye soldaar yi ñoo dox digganteem ak Yéeli Sey maanaam ñoo dox digganteem ak tubaab bi ba tax na Yéeli Sey mujjul dóor tubaab boobu. ci noonu nag bi nga xamee ne ñoom ñaar ña nga nekk ci xuloo boobu di weerante sëriñ bi dégg ko dafa daal di jël xalimbaam tàmbalee taalif bayit bi nga xam ne xasida gi nga xam ne moo ngi ko tënkee ci aaya alxuraan bi te aaya bi mooy bismillahi rahmaani rahim rabbana axrijna min hadihi qaryati saalimi ahluha sadaqallahu alazim. aaya bi moo ngi wax ne yow sunu boroom na nga ñu génnee ci dëkk bi nga xam ne ay tooñkat ñoo fi nekk maanaam waa dëkk bi ay tooñkat lañu ñoom ñëpp nag. te aaya boobu ci la sëriñ bi bind xasida gi te xasida gi mooy noonu la sëriñ bi woyalee xasida googu di xasida ak raditu googu ba mu jeex ba muy jeex nag ca mujj ga sëriñ baa nga fay ñaan suñu borom ne ko maa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan nga dolli ko xéewal ak mucc moom it ak njabootam ak ay sahabam te itam maa ngi ñaan ci barkeb julli googu nga defal ma ci xéewal ba nga xam ne di nga ma xéewalee jumaa joo xam ne kenn du ko màbb te nekk jumaa joo xam ne dana taxaw ca kaw nga béggalee ma ko jumaa ji nga xam ne jàkka ji nga xam ne moom laa doon jaamoo te tubaab bi sakaase ko yàqate ko ci naqar woowu nga xam ne am naa ko ci te naqar yu mooy jumaa jooju nga xam ne jàkka jooju nga xam ne sëriñ defaroon na ko te tubaab bi daal di koy sànq. ci noonu la sunu borom tabaaraka wa taala daal di fayee sëriñ bi xamal ko ne ko nag na nga xam ne dinaa la béggalee jumaa joo xam ne jumaa ju mag lay doon te du bokk ak ja nga jaayante woon ak man mooy jumaa ju mag jooju di jumaay Tuubaa mu ne ko jooju nga jaayante woon moom defal nañ la ko ni nga ko bëggee jumaa ju sotti lay doon ci ni nga ko bëggee waaye nag jumaa ji nga xam ne nag moom laa lay bëggalee maa ngi la koy bëggalee ci xew-xew bii nga xam ne am na sa diggante ak tubaab bi maanaam xew-xew bi nga xam ne am na sa diggante tubaab bi ci ñetti bant yooyu nga defoon ngir wéetalee ma ko man sa borom tubaab bi yàqate ko naqar woowu nga ci am danaa la ko fayee jeneen jumaa joo xam ne bis boo xamee ne ñibbi nga ca réew ma dellu nga bañ yëbbu la fa nga xam ne fa nga war a dëkk ji nag te muy nekk ca soowu dëkk ba dana la fa defal jumaa joo xam ne jumaa ju mag lay doon te itam nasaraan yi nga xam ne ñoom ñoo yàq sa jumaa ji jàkk ju ndaw ji danañu fa ñëw di la fa fekk di la ziyaara mu nekk yokkute ba faw te du wàññeeku mukk. ci biir Irwaaw Nadim dafay nettali ne xew-xew boobu bokk na ci li sabab jumaay njaarim sunu borom sababu baatin boobu nga xam ne moo am ci jumaay njaarim loolu mooy sabab bi. ci noonu nag bi nga xamee ne mag ñi sàkku nañ ci sëriñ bi ngir ñu amal jumaa jooju te fekk sunu borom dogaloon na ko ci sëriñ bi ba noppi ba diggoon ko ca Mayomba wax nañ ne benn bis boo xam ne dafa tombeek fukki fan ak ñaar ci weeru kori bayaal boo xam ne dafa nekkoon ci kanamu kër gu mag bayaal boo xam ne dafa nekkoon ci wetu kër gu mag te mu bokkoon ci suuf si nga xam ne moom la sëriñ bi jëndoon nekk suuf soo xam ne moom moo ko moom. te bayaal boobu wax nañ ne maam Cheikh Ibrahima Fall dafa bayoon tokkoorum ñambi bu mag ñambi ju fere mu def ko rek ngir liggéeyale ko sëriñ bi ndax Cheikh Ibra xam nañ ko waxtu wu nekk dafa nekk ci liggéeyal sëriñ bi. bi nga xamee ne bis boobu sëriñ bi génn na dafa digle ñu wétte ñàmbi ji daal di wax ne nag ku nekk la nga ci witti yaa ko moom. wax nañ ne bi nga xamee ne witti nañ tokkooru ñàmbi bi ba mu jeex ba nga xam ne tool bi léegi ràpp na dara nekkatu fa sëriñ bi dafa daal di jël ñeenti bant borne yi nga xam ne ñoo wër tokkoor bi fu nekk mu samp fa benn bant ba noppi nag daal di koy bàyyi noonu defaatu fa dara te loolu moo ngi tombe woon nag fukki fan ak ñaar ci weeru kori sëriñ bi waxaatu ci dara ba ñu demee nag ab diir ba ci bisub altane ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rakkaati gàmmu dëppook juróom benn at ginnaaw bi sëriñ bi ñëwee njaarim te loolu moo ngi nekkoon le 11 mars 1918 bis boobu ci lañu teg xeeru jumaay njaarim te date boobu mooy date bi gën a wér mooy bi gën a wóor ndax boo demee ci téere yi nga xam ne mag ñi fekkee woon loolu te nekkoon ay borom yi xam-xam loolu la ñu bind seen téere yi donte nag boo demee ci archive nationale ñoom 1916 la ñu def waaye loolu njuumte gu rëy la ndax 1918 mooy date bi nga xam ne moo gën a wér. ci noonu nag bi nga xamee ne ñoo ngi takk xeeru jumaay jooju nga xam ne mooy jumaay njaarim tegu xeer gi nag nii la demee woon bi ñu xëyee ci altine googu sëriñ bi dafa génn jëm fa nga xam ne mooy pàkk bi ñu war a def jumaa ji
te booba nag mbooloo mu takkoo takku ñam fa daje ak kilifa yi nga xam ne ñoo war a taxawal liggéey bi ak wàccuwaay yi nga xam ne moom la ñu war a taxawee lay liggéey bi war a tàmbali liggéey bi. foofu it wax nañ ne balaa sëñ bi di ñëw fekk na gas nañ pax mi nga xam ne moo tolloo xutba bi fi xutba jumaa ji nekk. bi ñu gasee pax mi ba noppi sëriñ bi daal di ñëw te bi muy ñëw moo ngi ànd ak sëriñ Maxtaar Bintaloo bi mu àndeek moom ba agsi sëñ bi ci boppam moo duggal boppam ci biir pax mi. bi mu duggee ci biir pax mi nag daal di jàng aaya bi ne ci alxuraan ci sooratu baqara sëriñ bi aaya bi la daal di jàng bismillahi rahmaani rahim wa is yarfau ibrahimu alqawaida min albayt wa ismailu rabbana taqabal minna innaka anta samiul alim sadaqallahu alazim. bi sëriñ bi jàngee aaya boobu noppi nag daal di wax bismillahi rahmaani rahim daal di jël turéel bi jël doj bi teg ko ci tibb ci ciment bi daal di koy tabax ci kaw turéel bi ci kaw doj bi maanaam ab turéel bi nga xam ne moom la maçon yi di yor moom la jël ci loxoy boppam loxoom yu tedd yooyu daal di koy teg ci li nga xam ne mooy xeer bi daal di tibb ciment sotti ko tabax ci kawam daal di wax bismillah. noonu nag sëriñ bi daal di génn ci pax mi noonu nag la liggéeyu jumaa ji daal di tàmbalee. ci noonu nag bi nga xamee ne liggéeyu jumaa ji tàmbali na sëriñ Cheikh Issa Diène moom la sëriñ bi joxoon liggéey bi mu yoroon ko moom moo yoroon liggéey bi lépp ci loxoom la daan jaar moo yoroon matériel yi ak jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy soxla ci liggéey bi. wax nañ ne nag li ci gënoon a yéeme mooy liggéey bi donte ne tubaab bi wutoon nañ benn ingénieur boo xam ne tubaab la woon bu tuddoon Bukra ingénieur boobu dafa lajjoon ci tabax ci am plan bi nga xam ne mooy plan jumaa ji nga xam ne daf ci lajjoon loolu waaye mel ni sëñ bi dafa daal di jël li nga xam ne mooy plan jumaa ji ci baatin sol ko ci bopp Cheikh Issa Diène. Cheikh Issa Diène moomu moo joxe plan jumaa ji maanaam lépp loo xam ne soxla nañ ko ci wàllu ingénieur ci wàllu plan moom Cheikh Issa Diène moo ko doon joxe. mu nekkoon nag lu kemtaanu lu yéem ndax Cheikh Issa Diène moom musul jàng li nga xam ne mooy wàllu ingénieur yi te xam-xamam sax jëmul woon ci wàllu nasaraan ndax xam-xamu diina ak xam-xamu ak alxuraan la jàngoon ak xam-xamu diina nga xam ne dara ci wàllu xam-xamu zahir ci wàllu nasaraan xamu ko woon waaye teewul moo nekkoon ingénieur bi nga xam ne moo yoroon plan jumaa ji loolu nag nekkoon lu kemtaane loo xam ne jaaxaloon na sax tubaab yi. am na ci mag ñi ñu nettali ne sax ginnaaw bi xew-xewu jumaa ji passé tubaab yi bépp tabax boo xam ne tabaxaat nañ ko ba lajj ci wàllu ingénieur yi dañuy wooye Cheikh Issa Diène maam Cheikh Issa Diène bu ñëwee daf naan leen jaar leen fii teg leen lii fii def leen lii suñu noppee day nekk plan bu mucc ayib. loolu nag nekkoon lenn ci kemtaan yooyu feeñoon ci maam Cheikh Issa Diène ci liggéeyloo yooyu nga xam ne sëriñ bi moom ko doon liggéeyloo. ci noonu nag la liggéeyu jumaa ji daal di tàmbalee noonu la liggéey bi wéyee ki nga xam ne moo nekkoon chef de chantier bi nga xam ne moo jiite woon maçon yi moo ngi tuddoon Fara Jaw moomu moo nekkoon chef de chantier bi nekkoon entrepreneuriat bi nga xam ne moo yoroon liggéey bi ci wàllu tabax gi moo jiite woon maçon yi. moom Fara Jaw moom wax nañ ne bi mu demee ba liggéey bi waaj a noppi dafa daal di bàyyi am ñu ne sax bàyyiwul waaye dafa faatu bi mu faatoo nag ki nga xam ne mooy Mouhamadou Diakhaté sëñ Mouhamadou Diakhaté boobu moo ko wuutu moo mujj àggali liggéey bi noonu nag la liggéey jumaa ji daal di wéyee noonu la tàmbalee. Sëriñ Mor Absalo itam moom moo yoroon nekkoon jëwrinu taalibe yi nga xam ne dañ doon ñëw di barkeelu ci liggéey bi di feeñal seen yéene nga xam ne ay kilifa ñoo leen doon yebal ñuy ñëw di feeñal seen yéene ci liggéey bi ak itam taalibe yi nga xam ne dañ doon ñëw di bokk ci liggéey bi ñooñu moom moo nekkoon seen jëwrin moo leen jiite woon moom it moo yoroon wàll woowu moom Sëriñ Mor Absalo. ci noonu itam moom Sëriñ Mandoumbe moom moo doon taxaw liggéey bi ci nekk intermédiaire bi doxoon diggante taalibe yi ak sëriñ bi maanaam lépp loo xam ne dañu war a yeggee sëriñ bi la ci liggéey bi moom Sëriñ Mandoumbe moo ko yoroon. wax nañ ni itam moom Sëriñ Mandoumbe sëriñ bi daf ko joxoon carnet boo xam ne ñi nga xam ne ay mbokk lañ ñu sant Mbàkke wala ñu bokk ak sëriñ bi ñoom ñëpp képp koo xam ne feeñal nga sa barkeelu ci liggéey bi maanaam feeñal nga ci saw ñaq sa barkeelu moom Sëriñ Mandoumbe moo ko daan bind su noppee mu won ko sëriñ bi. ci noonu itam moom Sëriñ Mandoumbe ginnaaw boo xamee ne yoroon na carnet boo xam ne moo daan bind li nga xam ne moom mooy barkeelu yi daan jógee ci mbokk yi ki nga xam ne moom mooy Sëriñ Balla Fally Dieng moom sëriñ bi daf ko joxoon carnet boo xam ne lépp loo xam ne ab taalibe dugal na ko ci liggéey bi maanaam barkeeloo na ko ci liggéey bi moom Sëriñ Balla Fally Dieng moo ko daan bind maanaam lépp loo xam ne ab dërëm la buñ ci dugal ak fu mën a jógee moom Sëriñ Balla Fally Dieng moo ko daan bind maanaam daal moo nekkoon trésorier général bi maanaam moo yoroon kees gi nga xam ne moo doon dajale addiya yi nga xam ne moom lañ doon andi te mu jëm ci liggéey bi moo ko daan bind. wax nañ ne sëriñ bi nag moom sàkkul woon kenn ci kenn ngir mu joxe dërëm maanaam bi nga xamee ne mag ñi sàkku nañ ci moom ngir ñu defar jumaa ji gàntaloon na ko sax ngir doon bañ coono ak teg kenn coono
ak itam bañ ñu laaj kenn xaalis. waaye bi nga xamee ne gis na ne itam lu mën a am la te jaadu na ngir mu am ba sëñ bi dogu ngir ñu def ko dafa wax ne naa ko yëgle wax ne man maa digle ñu def ko waaye nag nekkul loo xam ne damay di wër di ko yëgal nit ñi ak di sàkku ci ñoom ñu def ci dara. ba tax na tubaab yi ñoom seen dërëm dugg ci woon nga xam ne taalibe yi ñoo doon dajale seeni àddiya di ko ci dugal ba liggéey bi mën a dox. ci noonu nag la liggéey jumaa yi njaareem gi tàmbalee ñu di ko wëyal ba liggéey bi sori. wax nañ ne sëriñ Balla Faale Jag moom saa bu xëyee rek dafay bind maanaam àddiya yi day jógee fu nekk bari lool takk lool ndax taalibe yi ñu xaree ci liggéeyu sëriñ bi ba bis bu set daanaka day yendoo bind ba ngoon jot ndax àddiya yi nu ñuy bari. waaye sëriñ Mandumbe bi nga xam ne moom mbokkum sëriñ bi la te moom moo war a bind li nga xam ne moom la mbokk yi di joxe moom daanaka du bind dara day xëy suba ba ngoon benn nit du yónnee du dugal àddiyaam ngir mu bind ko. loolu nag demoon ba jaaxal ko ci noonu nag la toogee xalaat daal di wax ne xam naa nag mbokk yi nga xam ne ñooy suñuy mbokk di mbokkum sëriñ bi ñoom li sëñ bi nekk seen mbokk moo tax ñu woyefal ko jàppee ko mbokk nii rek ba tax na nangu ñoo barkeelu ci liggéey bi. te ñoom foofu ñuy xool sëriñ bi romb na foofu. sëñ Mandumbe loolu métti woon na ko lool ba taxoon mu ne woon sax man léegi nekkatuma mbokkum sëriñ bi maanaam sant bi ma sant Mbàkke dama koy dindi léegi Fafana laa sant daal di santale boppam Fafana dindi Mbàkke gi ndax bëgg rek wane ne moom deful sëñ bi moroom bay mbokkanteeg moom sëñ Mandumbe. loolu nag yëbbe woon na ko xaal bu yéeme moom nitu yàlla kooku di sëñ Mandumbe ba daf daan toog ci ron kàddu goo xam ne daf ko tudde woon kàddu gi nga xam ne mooy fa la jaami sëriñ Tuubaa yi di toog maanaam ñi nga xam ne dañ leen bàyyi yàlla mel ni koo xam ne daal dafa sippeeku ci àdduna dara safatu ko ndax li mu nekk mbokkum sëriñ bi te itam mbokk yi doxalin bi ñu doxee ndax boobu sëriñ bi mbokk mi ñu bari xamaguñu ko ñu ko ci xam ñu néew lañ ba taxoon dañ ko jàppee mbokk nii rek taxoon itam yëngu-yëngu sëriñ bi daawuñ ci feeñal seeni loxo maanaam sax ñi ñëw di jébbali ci moom tey ay mbokkam sax bariwuñu woon. loolu nag taxoon na sëriñ Mandumbe moom itam daal di fanaawu ci mbir moomu daal di génne santam bi ne man léegi santatuma Mbàkke foofa na laa sant di toog ci roon kàddu goo xam ne fa lay toog ba jant bi so. waaye sëriñ Balla Faale Jag moom mi nga xam ne moo yor carnet bi moom saa bu nekk rek day bind ndax mbooloo mi day yokk di bari waxtu wu nekk rek àddiya ji di jógee fu nekk. jamono yi nga xam ne ñoo ngi tabax jumaa yi njaareem bi nga xamee ni liggéey bi démarré na sëriñ bi ñëw na ñu tegu xeer bi ak na mu demee woon yëpp ñu nettali leen ko ci épisode bi weesu ci noonu nag lañ leen waxee liggéey bi ñan ñoo ko doon taxawee. bi nga xamee ne ci njiital sëriñ Issa Diène ñoo ngi taxawal liggéey bi ci li nga xam ne mooy wàllu ingénierie ak wàllu architecte mooy wàllu plan bi Cheikh Issa yoroon ko ak lañ ci jotoon nettali ci épisode bi passé ki nga xam ne mooy sëriñ Balla Faale mi nga xam ne moo yoroon carnet bi nekkoon trésorier bi doon bind lépp loo xam ne addiya la maanaam xéewal la goo xam ne mag ñi doon nañ ñëw ak taalibe yi di ko barkeeloo ci liggéey bi maanaam di joxe seen cotisation ci liggéey bi sëriñ Balla Faale moo ko doon bind. jëlee nañ ci ku ñu wax sëriñ Modou Xari Jaxate nekk historien di gëstukat bokkoon tam ci doomu seex yi te moom sax lu ëpp ci histoire yi ñuy nettali diggante gànnaar ak Kayen Jolof ba ci njaareem lu ci ëpp moom bokk na ci ñi ko doon gëstu dajale ko ci mag ñi ndax dafa nekkoon doomu mag ba noppi ay waajuram bokkoon ci mag ñi mu yaru ci seen ron nga xam ne ñoom fekkee woon nañ lépp loo xam ne xewoon na ci diggante sëriñ bi fa mu tàmbalee ba ca ndorteel ga ba am ci lu leer loo xam ne lu fiable la lu palpable loo xam ne xel nangu na ko te itam histoire andi na ko te it am na seede maanaam am na ku ko fekkee ku ko nettali ak it date boo xam ne bu wóor la bu dëppook li nga xam ne moo mën a ànd ak moom. ci noonu nag bi nga xamee ne def na gëstu yooyu def na gëstu itam ci carnet boobu nga xam ne moom la sëriñ Balla Faale yoroon ginnaaw bu liggéey bi noppee moom demoon na ci doomu sëriñ Balla Faale bu ñuy wax sëriñ Abdou Dieng Balla Faale mu jox ko carnet bi moom sëriñ Modou Xari Jaxate mu sotti li nga xam ne mooy carnet bi ngir saytu li nga xam ne moo ci nekkoon ci xaalis ñaata la ñaata dërëm la woon dërëm yooyu soo ko multiplier ci dërëmu ngurdu ginnaaw bi itam nga multiplier ko ci li nga xam ne mooy CFA bi mu ko multiplier ci année 80 xam na xaalis bi lim bi ñaata la ci noonu itam ci la xamee xaalis bi ñi nga xam ne ñoo ko doon joxe muy mag ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe yi ñoo doon joxe addee ji nan la addee ji demee woon ndax ñu baree bare joxe nañ ci mag ñi mën nañ ne taalibe yëpp barkeelu woon nañ waaye daf ci am ñoo xam ne ñoom ñoo doonoon révélation yi maanaam ñoo ëppale woon lañ doon joxe nga xam ne liggéey bi
su doon 100% da nga naan 50% yi ñoom ñoo ko joxe. te ñooñu lim bu néew lañu ci biir liggéey bi maanaam bariwuñu ndax soo ko doon xayma juróom-ñetti nit la ñuy doon te juróom-ñetti jëmm yooyu ñoo ëpp lu ñu joxe ci liggéey bi. mën naa ne bu liggéey bi noppee ci wàllu wërsëg gi xéwal gi ci barkeelu gi ginnaaw yàlla ak ndimbalal sëriñ bi ñoom la. ci noonu nag lañ leen tuddalee juróom-ñetti jëmm yooyu te juróom-ñetti jëmm yooyu juróom-ñaar yi lañ leen wax kenn ki nag moom kenn mënul xayma li mu joxe ñaata la ndax anam bi mu ko doon joxee la waaye ñi ci des ñoom dañ doon joxe ab lim par jour loolu moo tax boo ko calculer ci diirub liggéey bi di nga xam kan moo ci ëppale ak kan moo ci topp waaye am na kenn ci ñoom koo xam ne moom li mu doon joxe mënu koo lim ndax ni mu ko doon joxee la moo tax mënoo xam par jour ñaata la mën a joxe. wax nañ ne Serigne Cheikh Issa Diène moom moo ëppale woon lu ñu doon joxe par bés ci liggéey bi def caa xëroon lool ci liggéey bi defoon ci njàmbaar gu rëy ki nga xam ne itam mooy sëñ Ahmadou Ndoumbé moom it moo ca topp moom it joxe na ci àddee ju bari doon ko ci joxe par jour. ki nga xam ne itam mooy sëriñ Modou Massamba Diop Sam moom it joxe woon na ca lu bari moo ca topp ki nga xam ne itam mooy sëriñ Aliou Touré moom itam joxe woon na ca lu baree bari ak ki nga xam ne mooy sëriñ Mor Absolo moom it joxe woon na ca lu baree bari ki nga xam ne itam mooy sëriñ Balla Fall Dieng moom itam joxe woon na ca lu bari moo ca topp ki nga xam ne itam mooy sëriñ Mbaye Sarr moom it joxe woon na ca lu bari ndax wax nañ ne bis bu set saxaloon na ñetti dërëm yoo xam ne daan na ko joxe ci jamono boobu te ñetti dërëm yi bari woon lool ci jamono boobu wax nañ ne sax moom sëñ Mbaye Sarr saxaloon na loolu continuer ko ba ni liggéey bi noppee muy wéyal xaalis bi di ko jox ñi nga xam ne ñoo lañ jàng alxuraan ci daaray kaamil gi. wax nañ ne sax ginnaaw bi fi sëñ Mbaye Sarr jógee ak njabootam continuer nañ loolu maanaam xaalis bi nga xam ne sëñ Mbaye Sarr daan na ko jox waa daaray kaamil daal leen wax ne leen liggéey jumaa ja la waaye man dama koy wéyal ngeen koy def ndékki ak njabootam continuer woon nañ di ko def di chaque jour ñu tàngal café di ko andi ci daaray kaamil bi xaw ma nag ndax léegi ñoo ngi koy wéyal ba léegi. Sëriñ Modou Khary Diakhaté bokkoon na ci gëstu yi mu doon gëstu demoon na ca njaareem ci góor gu ñuy wax Sëriñ Ibrahima Thiam góor gi Ibrahima Thiam nekkoon kenn ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall moom góor googu du ci Sëriñ Ibrahima Thiam ba muy am juróom-ñetti at la ko baayam joxoon maam Cheikh Ibrahima Fall mu nekk ak maam Cheikh Ibrahima Fall di ko liggéeyal tàqalikoowul ak moom benn yoon nekk ak moom diir jamono yi nga xamee ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ngi fi ba ni maam Cheikh Ibrahima Fall wàcce ab liggéey ñu andi ko Touba moom góor gi Ibrahima Thiam moom nettali na ne bi nga xamee ne Serigne Touba Xaadim Rasul digle na liggéeyu jumaay njaareem bi nga xamee ne digle na liggéey bi ñu jottali ko mag ñëpp bi loolu agsee ci maam Cheikh Ibrahima Fall fekkoon maam Cheikh Ibrahima Fall jamono yooyu moo ngi woon Thiès ci noonu bi nga xamee ne ndigal li agsi na ci moom te fekk boobu moom moo ngi Thiès muy liggéeyu jumaay njaareem ji Cheikh Ibrahima dafa daal di liggéeylu dugul booli maanaam booli yi nga xam ne moom la ñuy lekkee booli yu mag yi daf ci liggéeylu ñeenti booli yuñ boole muy benn mu nekk booli bu mag bu rëy a rëy boo xam ne boo ci dugaloon ñetti nit wala ñeenti nit xaj nañ ci bi ko Cheikh Ibrahima liggéeyloo daal di digle ne mag ñi lu waaye am na ko ci sànni ci noonu nag Cheikh Ibrahima daal di koy majjaalal ci njabootu boppam ak ci taalibe yi ak ci képp koo xam ne yéene na cee barkeelu noonu nag la ñu dajalee di ci dugal ay dërëm ñi di dugal ay dërëmi ngurdu ak dërëmi 15 di ko ci dugal ba nga xamee ne bool bi xaaj na Cheikh Ibrahima tàyyiwul benn yoon di taxaw ca bërëb boobu noonu la fa nekkee ba boole bi fees dell bi nga xamee ne nag boole bi doy nañ ko xaalis ba mu fees dell ba xaalis bu bari lool wax nañ ne fees na ba jallu ci kaw nga xam ne boo ko laalee sax mën naa tuuru ndax fees gu mu fees Cheikh Ibrahima daal di liggéeylu ak gaal gu mag gaal gu weñ gu mag bi ñu liggéeylee gaal gi Cheikh Ibrahima daal di jël xaalis bi ci boppam daal di koy sotti ci gaal gi ba gaal gi fees dell nga xam ne benn dërëm manqué wu ci noonu mu daal di wutlu ay takkukaay yu dëgër ñu daal di takk gaal gi ba mu diis Cheikh Ibrahima daal di wax ne ana kan moo ma ko mën a yóbbul njaareem ca liggéey ba ci noonu mag ñëpp daal di fëx ku nekk bëgg a jël bëgg ko yenn waaye diisaay bi tax na ku ko yenn rek doo ko àttan noonu ku ñëw yëkkati ko ba mu xaw a jug rek nga daal di koy tegaat ba wax nañ ne kenn ci mag ñi àndoon ak Cheikh Ibrahima ku ñuy wax góor gi Moussa Niang moom góor gi Moussa Niang moo daal di yëkkati gaal gi ba mu tolloog bopp bi mu daal di koy tegaat ndax diis gu mu diis noonu nag mu daal di jaayantewaat yëkkatiwaat gaal gi ba daal di koy teg ci kaw boppam kooku nag wax nañ ne moom moo andi gaal gi ci noonu nag bi nga xamee ne yan na gaal gi ngir fas ko yéene andi njaareem te day dox ak tànk nag ba ak si njaareem
ci noonu maam Cheikh Ibrahima Fall daal di woolu ku ñu wax Massamba Ndiaye bi mu ñëwee maam Cheikh daal di koy jox ak fetal ba noppi nag ne ko jëlal fas wi nga daal di ci yéeg nga topp ci ginnaaw ki nga xam ne mooy góor gi Moussa Niang fii ba mi muy àggee njaareem képp koo xam ne dox na seen diggante ngir jege ko wala yu mel noonu rek faat ko maanaam tiireel fetal gi ci kawam ndax sécuriser xaalis ak passif boobu nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall amoon na ko ci liggéey bi ndax bañoon rek benn gàllankoor bañ a dugg ci xaalis boobu ba mën a àgg njaareem ci liggéey ba noonu nag lañ doxalee yoon wa moom it ni ko maam Cheikh digalee mu defee ko noonu daal di koy yannu la muy diis pas-pasam ak passifam ak tolluwaay mag ñi dimbale woon na ko ba mu dox ay jéego ba ak si njaareem ki nga xam ne itam mooy góor gi Massamba Ndiaye itam moom it war fasam yor fetalam topp ci ginnaawam wax nañ ne bi mu agsee njaareem mooy góor gi Moussa Thiam biñ ko yennee gaal gi wax nañ ne bi ñuy teg gaal gi dafa àndaale ak dara bopp bi maanaam dafa lakk bopp bi ndax tàngoor ak diisaay bi ba dara bopp bi àndaale ci loolu nag la góor gi Ibrahima Thiam nettali ci bi liggéeyu jumaay njaareem bi tàmbalee li nga xam ne moom la ci Cheikh Ibra njëkk a barkeeloo te moom mu fekkee ko te mu xewee woon ca Thiès wax nañ ne nag Cheikh Ibra wéyal na liggéeyam ci bërëb yu fasantikoo ngir barkeelu ci liggéey ba xaalis boobu nag takk gi mu takku taxawoon na moom Cheikh Ibra mënuñoo wàññi moom ñaata la def ci liggéey bi donte ne ñi ci des ñëpp mën nañoo wàññi ku nekk lañ ko def ba xam ñaata la waaye Cheikh Ibra ni mu ko doon doxalee moo tax mënuñoo wàññi moom li mu doon joxe ñaata la mooy ki nga xam ne bokkoon na ci ñi gënoon a fës ci ñu doon joxe ca liggéeyu jumaay njaareem bi nii la liggéey bi doxee woon noonu lañu woyalee liggéey bi ba ni liggéey bi noppee liggéey bi nag moo ngi noppi bisub àjjuma fukki fan ci weeru gàmm tombeek 1342 ci gàddaay gi ma atum junne ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar mu ngi dëppoo woon itam le 5 août 1924 bis boobu ci la jumaa yi njaareem noppi bi jumaa ji noppee nag wax nañ ne sëriñ Cheikh Issa Diène moom ak sëriñ Balla Fall Dieng ak sëriñ Ahmadou Ndumbe ak sëriñ Mor Hafsalo ak góor gi Saliou Lo ak sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ñoom ñooñu ñoo yoroon caabi jumaa ji daal di koy indi ngir jébal ko sëriñ bi wax ko ne ko liggéeyu jumaa ji noppi na maanaam ñoom ñoo annoncé sëriñ bi liggéeyu jumaa ji noppi na indil ko caabi yi bi nga xamee ne nag loolu xew na wax nañ ne xew-xew bu rëy xew na fa bu yéeme bu kemtaane te xew-xew bi mooy ki nga xam ne moom mooy Yéli Sey te nekkoon kilifa ca tubaab ya jamono bi nga xamee ne sëriñ bi moo ngi foofa ca Gabon ca Mayomba moom Yéli Sey moomu bi nga xamee ne sëriñ bi def na jàkkaam jooju ci ñetti bant yooyu ba tubaab bi ñëw daal di koy yàqate ba Yéli Sey ñëwee laajte ko ñu wax ko mu yéeg ci kaw di xuloog tubaab bi Yéli Sey mi doon défendre sëriñ bi ngir bañ tubaab yi jaay ko doole ak di ko indil jafe-jafe ci jàkkaam jooju moom Yéli Sey moomu bi xew-xew yooyu weesoo ay at yu takkoo ba sunu borom dogal Yéli Sey ñibbiwaat Sénégal mission jeex mu ñibbisiwaat Ndar nekk fa jamono mu toog ba mu yàgg xelam dem ci sëriñ bi mu ne xaaral ma dem seeti ji ko mu ne sëriñ boobu de nga xam ne moom la yóbbu woon Gabon te mu jàmbaare lool baax lool te ba doon ko défendre ca bisub ba tubaab bi doon yàq jàkkaam jooju nekkoon ca Gabon ca Mayomba sëriñ boobu de gëj naa ko dégg lool xaw ma ay mbiram ci lu mu nekk bi mu laajtee nag ba nga xamal ko ne ko sëriñ baa ngi njaareem mu ne xaaral ma dem seeti ji ko ngir ziyaar ko ndax xam naa ne ku baax la mu mën maa ñaanal moom Yéli Sey moomu bi nga xamee ne laajte na sëriñ bi bañ tegtal ko fi sëriñ bi nekk mu ñëw fekk si ko wax nañ ne bis bi muy ñëw di seet si sëñ bi moom Yéli Sey dafa tombeek bis bu àjjuma bi nga xam ne ci la jumaay njaareem noppi suuf bi jumaa ji noppi bañ indil sëriñ bi caabi ji suur boobu la tombeek Yéli Sey ñëw ci kër gi bi nga xam ne sëriñ bi ne ko ku ñu wax Yéli Sey ca Ndar moo lay seet ba sëñ bi xam ne moom la sëñ bi dafa daal di wax ne na yegg si noonu la Yéli Sey yeggsee wax nañ ne bi mu yeggsee ba sëriñ bi saafuwanteeg moom ba noppi dafa digal sëriñ Mouhamadou Lamine Diop daal di koy wax ne ko àndal maak Yéli Sey mi nga yóbbu ko ca jumaa ja su demee na xool jumaa ji ci kaw ba ci suuf bépp bërëb ci jumaa ji rek ci jàkka ji rek na ko xool bi sëriñ bi waxee loolu sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ànd ak Yéli Sey ñu ñëw ci jumaa ji daal di koy vérifier xool ko ci kaw ba ci suuf xool fàll yi fànn yëpp nag Yéli itam daal di yéemu lool ci jumaa ji nu mu rafetee waaye moom Yéli nag xamagul kan moom jumaa ji dafa defee ne jumaa ji dëkk bi la waa dëkk bi ñoo ko moom waaye nag jumaa ji taaru na lool ba yéem na moom nga xam ne mooy Yéli Sey ci noonu nag bi nga xamee ne Yéli Sey moomu visité na jumaa ji ba noppi daal di àndaat ak sëñ Mouhamadou Lamine Diop ñëwaat ci sëriñ bi wax nañ ne bi mu agsee rek ne tëll agsi ci sëriñ bi daf ko daal di laaj ne ko waaw yow Yéli yow mi nga xam ne yaa ma doon défendre ca Gabon ci sama jàkka jooju nga xam ne ñetti bant képp la woon ma samp ko fa
nga doon ca xuloo ci yàq gi nga ko yàq ndax doon ma jéem a défendre waaw jàkka jooju noonu ana nan la def ak jumaa ji nga xam ne moom nga doon visiter bi nga xamee ne nag sëriñ bi wax na loolu yëlli xam ne sëriñ bi moom jumaa ji dafa daal di yuuxu tudd yàlla mu nekk loo xam ne lu kemtaane la loolu di firndeel di dëggal sunu borom la mu ko waxoon ne ko jumaa ji jàkka ji nga xam ne tubaab bi yàq nañ ko fayee naa la ko jumaa ca njaareem kon loolu mooy firnde jooju nga xam ne moo ca feeñ ndax tombe gi mu tombeek yéri sey ñëw ci kër ga ca bis ba loolu mooy firndeel loolu ci noonu nag bi nga xamee ne xew-xew boobu jàll na kon noonu la jumaa yi njaareem noppee wax nañ nag jumaa ji bi mu noppee nekkoon na jumaa ju taaru ci mucc ayib ci jamono boobu xel mënul woon a nangu jumaa ju toll noonu ci réew moomu ci réew mi jumaa ju toll noonu ju mel noonu ci réew mi mënoo koo teg bët maanaam daal bokkoon na ci mën na ne moo nekkoon jumaa ji gënoon a taaru ci réew mi ndax taaru woon na lool te yéeme woon na lool ci bërëb boo xam ne bërëbu jaamukaay yàlla la ñu def ko mu toll noonu. waaye nag jumaa ji wax nañ ne sëriñ bi mosu faa julli farata diiru mu fay nekk mosu faa julli farata jullik iit rek la fa julli te ñaari yoon la benn bi wax nañ ne jullik tabaski la beneen bi ñu wax ne jullik korite la waaye ginnaaw bu fi sëriñ bi bàyyi ko ba maam Thierno ñëw waxtaan ak sëriñ Mbàkke Buso laaj ko lu tax sëriñ bi daaw fi jullik iit ma xamal ko ne ko sëriñ bi dafa jàppoon ne moom dëkku fi ndax koo xam ne dañ la téye résidence surveillée jamono bu nekk da ngay jógee ci bërëb di dem ci bërëb kooku toogoo kon xëy na loolu taxoon mu bañoon a julli ci jumaa ji jullik iit mu bañoon a julli ci jumaa ji jullik farata waaye nag julli na fi ñaari jullik iit te it loolu mooy li nga xam ne moo maandu noonu la ci sëriñ ba doxalee ci noonu nag la maam Thierno daal di koy ubbi ñu daal di fay jullik farata wax nañ ne ginnaaw bi Cheikh Mamadou Moustapha doon na fa jiite jullik farata noonu lañ woyalee jumaa ji waaye jumaa ji wér la joo xam ne mën na faa jullik farata waaye sëriñ bi moom jotu fa woon julli ca itam mbir yooyu moo ko waraloon ci noonu bi xew-xew boobu jàllee ci diggante sëriñ bi ak Yelli Sey moomu nag wax nañ ni dafa amoon soxna soo xam ne moom la nekkaloon foofu ca Maayomba muy soxnaam dafa nekkoon soxna su baax su bëggoon lu baax su amoon diina soo xam ne yàlla daf koo baaxee mu gis sëriñ bi rek bëgg sëriñ bi loolu nag ba noppi ñëw jébbale ci moom ngir sëriñ bi nekk sëriñam ndax sell ak mbaax gi mu gis ci sëriñ bi moom soxna si wax nañ ne jamono ba mu fay nekk dafa daan dimbale sëriñ bi ci di ko indil ay matt ndax matt dafa jafe woon loolu ca Maayomba saa bu gisee jaaykatu matt rek da ciy jëndal sëriñ bi andil ko wax nañ ne itam jamono yooyu nga jëlee leetar ci poste wala nga yónnee leetar ci poste mu àgg fa mu jëm lu jafe woon la waaye soxna si ci ay pexeem yu bari daal ne yónnee sëriñ bi ay leetaram di ko indil ay leetaram maanaam leetar yi sëriñ bi daan bind di ko yónnee muy jëm ca réew ma ak ñu ko yónnee sëriñ bi muy agsi moom soxna si bokk na ci ñi ci daan jàpp ba mu daan agsi ci sëriñ bi ci noonu nag wax nañ ne benn bis sëriñ bi laaj na soxna si ne ko waaw ana nag jëf yi nga xam ne liggéey yi nga xam ne yaa ngi ma koy liggéeyal yëpp ana lan nga ci sàkku ngir ma defal la ko ci soxna si daal ne ko man de ñaari mbir rek laa bëgg ndax soxna si dafa nekkoon koo xam ne dafa yéexoon a am doom mu ne ko man nag fi mu toll nii sëy naa ba commencé jëm mag te awma doom am doom daal laa bëgg ak suma dee dugg àjjana soxna si nag bi mu waxee loolu sëriñ bi daal dina ko defal nañ la ko wax nañ ne soxna si bi muy am doom ci la faatu nga xam ne ñaan gi dafa nangu ba jéggi dayoo ndax nangu gu mu nangu moo tax dafa am doom rek daal di dugg àjjana nga xam ne bu ñaanoon bu teqali woon ñaan gi ne ko damaa bëgg am doom am nangam door a dugg àjjana ba su ma faatoo dugg àjjana amaana soxna si mën na gudd fan waaye dafa wax sëriñ bi ne ko damaa bëgg am doom ak dugg àjjana sëriñ bi ñaanal ko loolu wax nañ ne bi mu faatoo itam sëriñ bi moo ko taxaw moo ko jullee loolu doxoon ci diggante soxna si Yelli Sey soosu di Xawaa ak sëriñ bi yal na sunu borom taas ñu ci barkeb soxna soosu. lii nag nekkoon histoire yu jumaay njaareem nekkoon itam histoire bi doxoon ci diggante sëriñ bi ak Yelli Sey kon jumaay njaareem noonu la noppee. sëriñ Modou Khary Dieng mi nga xam ne moo doon def gëstu bi ci année 80 nga xam ne boobu dévaluation amagul moom sëriñ Modou Khary Diakhaté woo demoon na ci ki nga xam ne mooy sëriñ Abdou Dieng Bali Fale sëriñ Abdou Dieng Bali Fale nekkoon wëllëreem mu demoon ci moom te sëriñ Abdou Dieng Bali Fale mooy doomu sëriñ Balla Fale Dieng mi yoroon carnet bi nga xam ne moo nekkoon trésorier jumaa ji lépp luñ fa dugaloon ci xaalis moo ko doon bind. bi nga xamee ne ñëw na ci moom daal di sàkk ci moom mu jox ko carnet bi ngir mu copier ko mën a xayma ñaata lañ dugal ci xaalis ci jumaay njaareem bi nga xamee ne sëriñ Abdou Dieng Bali Fale moom mu jox na ko carnet bi mu téye ko diir bu yàgg daal di koy gëstu araf par araf jël ci taam ba saytu ko ba càmbar ko xool la fa nekkoon ci xaalis ci dërëmu ngurdu la nga xam ne duggoon na fa bi mu ko xaymaa moo ngi nekkoon 575 000 yu tegal maanaam téeméeri junne ak juróom-ñaar fukk ak juróom yu tegal ay weccat nekkoon na ci xaalis ci carnet boobu nga xam ne dugaloon nañ ko ci jumaa ji
te dërëm yooyu nekkoon dërëm yu fort boo koy xayma ci jamono yi. wax nañ ne jamono yi nga xam ne moo ko doon calculer boobu année 80 la dévaluation amagul waaye benn dërëm bu nekk dafay nekk juróomi téeméer maanaam 2500. loolu bi mu ko xaymaa ci année 80 yooyu nga xam ne dévaluation amagul maanaam xaalis bi amagul doole comme ni mu amee doole nii jamono boobu benn dërëm bu nekk moo ngi nekkoon 2500 bi mu ko xaymaa nag ci xaalis boobu convertir ko dafa nekkoon 273 millions 996 mille 562 francs CFA loolu la nekkoon maanaam 273 millions 996 mille 562 millions francs CFA loolu la nekkoon. kon loolu ba tey boo ko indiwaatoon ci jamono ji it xaalis bu takku lay doon loolu di firndeel njàmbaar goo xam ne mag ñi jàmbaare nañ ko ndax Serigne Touba santul benn tubaab mu jox ko xaalis dafa digle jumaa ji rek waaye bi mu diglee jumaa ji mag ñi nga xam ne ñooy taalibeem yi ànd nag moom ci seeni barkeelu bi ñu ko dajalee li nga xam ne moo demoon ci jumaa ja ba jumaa ja noppi loolu la doon tolloo ak xaalis. ci noonu nag la jumaay njaareem daal di àggee noonu lañ ko ubbee noonu itam la xew-xew bi demee woon loolu itam mooy lañ ci defoon ca xaalis ci li nga xam ne bind nañ ko ci carnet. ginnaaw bi nag bi xew-xew boobu jàllee sëriñ bi wéyal nekk nam ca njaareem ci njàmbaar gi ak góorgóorlu gi ak jaamu yàlla geeg mbaax geeg sell gi ak jub geeg jubal gi ak yar bi nga xam ne doon na ko yar mag ñi tàggat gi boole jaamu yàlla ak liggéey ak wéetal sa borom bu set wicc bu raxul dara jox ko temps bi ba mu jeex tàkk te boole woo ci dara. loolu di nekk nu sëriñ bi foofu ca njaareem barke bi ak mbooloo mi di yokk jamono bu nekk fu ne nit dafa jógee di dikkal sëriñ bi nga xamee ne dem nañ nag ba ab diir sëriñ bi am ko foofu ca njaareem ñu àgg ci at mi nga xam ne ci la guerre mondiale boobu xewe woon. te guerre mondiale boobu di guerre bu rëy boo xam ne doxoon na ci diggante français yi ak allemand yi nag daal di lëjaloon français yi lool sonal leen lool ëppoon leen doole lool nag. français itam comme ni ñu leen xamee rek ñoom jamono bu nekk dañuy ñëw Afrique di wut wàllu ci noonu nag la français yi daal di ñëwee fi nga xam ne mooy Sénégal bi ñëwee nag wax nañ sëriñ si nekkoon ci réew mi ñëpp ku ci nekk demoon nañ ci yow ngir sàkku nga dimbali leen ci sa njaboot maanaam jox la ñenn ci say njaboot ngir nga dimbali leen ko ci ay soldats. wax nañ ne nag noonu lañ ñëwee ci sëriñ bi ngir sàkku ci moom ndimbal mu dimbali leen ko ci ay soldats te sëriñ bi bokkoon na ci sëriñ sa njëkk a ñëw ndax jamono boobu sëriñ bi daanaka mën naa ne moo tegoon tànk ci réew mi ci mboolem sëriñ bu fi nekkoon ndax njàmbaar ak mbaax ak fës gu mu fësoon digganteem ak tubaab yi ba taxoon ñëpp xam ko aw turam di àgg fu nekk. ci noonu nag la tubaab yi ñëwee ci sëriñ bi ngir sàkku ci moom mu jox leen li nga xam ne mooy ay soldats dimbali leen ko ci guerre boobu ndax sonn nañ lool te français yi itam allemand yi itam liggéeyal nañ leen lool. ci noonu nag bi nga xamee ne tubaab yi jaaxle nañ loolu wax nañ ne ñëwoon nañ ci sëriñ bi ngir sàkku ci moom ndimbal mu dimbale leen ngir dimbali leen ci ñaan itam ak li nga xam ne mooy ay soldats. bi nga xamee nag ñëw nañ ci sëriñ bi dajale woon na lu tolloog 200 personnes maanaam ñaar téeméer ci ay waxambaane dajale leen ci noonu nag la joxee tubaab bi lu tolloog 200 personnes. wax nañ ne 200 personnes yooyu bi leen ko sëriñ bi joxee ginnaaw bi sëriñ bi dolli na leen 100 personnes maanaam téeméeri nit. wax nañ ne 200 personnes yooyu mu njëkk a yebal ku ñuy wax sëriñ Fallou Fall di doomu maam Cheikh Ibrahima Fall ca la bokkoon waaye moom nag sunu borom dogal na dellusiwul maanaam ci xare bi la des. ci noonu itam la sëriñ bi dolliwaat leen 600 personnes bi nga xamee ne daal sëriñ bi ñam leen booleel ci mbooloo ñëpp maanaam la sëriñ bi joxe ci ay soldats yëpp bu ñu ko boolee dafay nekk 1010 personnes maanaam junne ak fukk. ci ay nit yoo xam ne sëriñ bi yebal na leen foofa yebal na leen ci tubaab yi ngir ñu ànd ak ñoom dem ca fa nga xam ne mooy ca guerre ba waaye laataa ñuy dem ci guerre bi nga xam ne mooy guerre mondiale bi doxoon ci diggante français yi ak allemand yi maanaam diggante guerre bi nga xam ne daal xewewoon na foofu ci européens yi laataa sëriñ bi di leen fa yebal sëriñ bi nii la doxalee ak ñoom. wax nañ ne jamono boo xamee ne mag ñi dajale nañ ba am mbooloo moo xam ne dëppoo nañ ak ñoom maanaam déggoo nañ ci dem bokk ca soldats yi ba mbooloo moomu dajee ba ñëw ci sëriñ bi. bu ñu ñëwee ci sëriñ bi dañ leen andi foofa ca njaareem ca sëriñ bi dugal leen ci ak kees bu leen dugalee ci bërëb boobu nga xam ne dafa nekk ci biir këram mu daal di rëdd ab rëdd dugal leen ci biir rëdd bi daal di leen léemu daal di leen ñaanal wax nañ ne sëriñ bi bu leen ñaanalee ba noppi daf leen daan dénk baat yi te baat yi mooy imbo fi xalaatillahi wa hifsihi wasbiro wala taxshaw al mawta fa man maata minkum maata shahidan wal waadul janna jasaan mawfuuran wa man sabira wa rajaha bi xayaatihi fa lahu saalika wa yakunu baaqi xayaatihi
lahu rib'an maysuran. sëriñ bi daal leen wax ne leen woy leen ngeen des ci kaaraange yàlla ak ndénkaaneem ak wattuk sunu borom te itam na ngeen muñ te bu leen ragal mu ko dee. koo xam ne dee na ci yéen na ko wóor ne àjjana mooy këram, ndax ñaan naa sunu borom ba may ma képp koo xam ne faatu na ci seen xare boobu ngeen di dem dina mel ni koo xam ne faatu na ci xare boo xam ne xare bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. te itam képp koo xam ne itam muñ na te góorgóorlu ba ñibbisiwaat fii ak bakkan, maanaam ñibbisiwaat ci réew mi te faatuwul, naka wóor ne la ma dikk ka nga xam ne moom moo faatu moom it bu faatoo dana ko am. te itam lépp loo xam ne des na ci dundam na xam ne bénéfice la, maanaam ay xéewal rek ci lay nekk. te itamit na leen wóor ne yéen ñi nga xam ne yéen laa yebal képp ci yéen koo xam ne dem na ci sama ndigal na wóor ne rendez-vous am naa ak moom rendez-vous te rendez-vous bi mooy àjjana. loolu nag di mbégte ak xéewal goo xam ne sëriñ bi xéewal na ko mboolem taalibe yi mu yebaloon ñu demoon ca guerre boobu nga xam ne ci ndigalu sëriñ bi lañ fa demee woon, muy guerre 14-18, jamono yi nga xamee ne tubaab bi ñoo ngi guerre. amaana guerre bi sax jamono dinañ ci ñëw def ci histoire, waaye lii moom mooy di doxoon ci diggante sëriñ bi ak tubaab yi. nombre bi itam ñoom la sëriñ bi yebaloon te it nii la leen yebale woon ci guerre boobu nga xam ne mooy 14-18. wax nañ ne itam am na yeneen i xew-xew yi ci am. sëriñ bi itam wax na ay alxuraan yu bari yoo xam ne daf leen ko dénk ngir soññ leen ak itam ñaax leen ñu góorgóorlu ak dig leen li nga xam ne mooy fay gi nga xam ne moo nekk ci ndigal loolu mu leen jox. ci noonu nag dañoo tënk histoire bi nga xam ne mooy guerre bi, donte ne mënoon naa gën a yaatu ñu gën ko yaatal, waaye dañoo bëgg rek lépp xaj ci histoire bi. ci noonu nag ginnaaw boo xamee ne xew-xew boobu jàll na, sëñ bi wéyal nekkinam foofu ca njaareem ci nekkin wu yéeme wu màgg woowu ak itam xaal ak karaama yu bari yoo xam ne moo ngi koy dikkal foofu. te lu ci bari ñu tënk ko bàyyi ba jëmmi jamono ñu andi leen ko. bi nga xamee nag sëriñ bi moo ngi foofu ca njaareem, wax nañ ne am na at boo xam ne sëriñ bi dafa tukki woon jógee njaareem dem Ndakaaru. am na tukki bu ndaw boo xam ne sëriñ bi dafa jógee njaareem dem Ndakaaru te tubaab bi woolu woon ko. bi nga xamee ne nag tubaab yi ñoom dem nañu ba jaaxle ci mbirum sëriñ bi, jamono yooyu fekk na ki nga xam ne mooy Merlin mi nga xam ne moo signé woon bi sëñ bi dem Gabon, moom moo signé woon ba ñu yóbbu sëriñ bi. moom Merlin moomu jamono yooyu nga xam ne moo nekkaat ki nga xam ne mooy gouverneur général bi, moom Merlin moomu dafa demoon ba jaaxle ak tubaab yi ñoom ñu jaaxle ci mbirum sëriñ bi. la leen jaaxal nag mooy sëriñ bi nga xamee ne jàpp nañ ko ba yóbbu ko fa nga xam ne mooy Gabon, def ak moom ay at, lu nañu métital ko, lu nañu tekk ko ci yoon bi ba ci ba mu fa nekkee ak ba muy ñëw, waaye gis nañ ne daal mënuñ ci moom dara, mënuluñ ko dara. fitna yooyu ak coono yooyu ñu ko doon teg yëpp ñoom ñoo dem ba laj ji daal di koy andiwaat. bi ñu ko andiwaatee ci réew mi ay mbiram di yokk, ñu dema dem nag ba jaaxle ci ay mbiram ndax yokk gu muy yokk ak dayo bi mu am ci réew mi. fiiraange jàppaat leen, ñu fexe ba jëlaat sëriñ bi boole ko Cheikh Sidiya defaat seeni pexe ba yóbbu ko gànnaar, téye ko fa juróomi at yoo xam ne pexe mu ne jéemal nañ ko mënuñ ci moom dara. ñu andiwaat ko ci réew mi, bu ñu ko andee ci réew mi taxu ñu bàyyi ko, ñu téye ko résidence surveillée fi nga xam ne mooy Thièyène Jolof ñetti at. bi nga xamee ne nag loolu yëpp lajj nañ ko, sëriñ bi ñu daal di koy andi nag njaareem ngir téye ko fa nag seen téye bu mujj nga xam ne pexe bu ñu am danañ ko jëfandikoo ci kawam. waaye mel ni njaareem googu nag fa la sëriñ bi amee doole, fa la léppam baaxee. foofu daal tubaab bi dañoo lajj à 100% ci sëriñ bi. bi ñu nee nag ba gis loolu yëpp nag ñu xam ne kii nag ak pexe yi ñu ko defal ak fi ñu ko jaarale yëpp mënuñ ci moom dara, mu ñëwaat ci réew mi ak doole ji mu am, ñu xam ne kii nag mooy borom réew mi, maanaam dëkk bi réew mi moom moo ko moom. kii daal ku bëgg am jàmm ci réew mi beeboo nga jàmm ak moom. tubaab bi nag xam ne loolu mooy solution bu mujj, fexe ba jàmm ak sëriñ bi ba xaritoo dox seen diggante, donte na luy jafe lay doon. ci noonu nag la tubaab bi sàkkoo ci sëriñ bi li nga xam ne mooy def ay teraanga jëmale ci moom, maanaam ñu honoré ko, jox ko garaat bu mag ngir sëriñ bi nekk seen waay. xalaat boobu nag la tubaab bi am. wax nañ ne balaa sëriñ bi di dem Ndakaaru organisé woon nañ benn cérémonie foofa ca njaareem, ci gaar bu njaareem. te jamono yooyu ki nga xam ne mooy secrétaire général bi nga xam ne moo nekkaloon gouverneur bu Ndakaaru foofa, moom secrétaire général bi moom la ñu jox benn garaat boo xam ne l'insigne d'honneur la garaat bi tudd, ngir ñu takkal ko sëriñ bi. noonu la ñu organisé seen ndaje mi daal di invité sëriñ bi ngir mu ñëw. sëriñ bi moom ci mbaaxam ak ci xel mu rafetam ak ci yaram, fu ko nit wooloo rek kilifa wooloo da koy wuy si. ku ñu wax góor gi saa xewar taal moom kenn la ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi. moom nettali na ne bi nga xamee ne woolu nañ sëriñ bi jox nañ ko invitation ngir mu ñëw,
bi nga xamee ne tubaab bi nga xam ne mooy secrétaire général bi Merlin yónni woon mu jugee Ndakaaru ñëw njaareem bi mu ñëwee njaareem ñu fekk ñu organiser cérémonie bi tubaab bi accès dañoo woolu sëriñ bi ngir mu ñëw ñu mën koo décorer sëriñ bi muy ñëw it xamul lan lañ koy doyee waaye ànd na moom ak ñenn ci mag ñi te boobu moom góor gi saa xewartaal mi nettali ma nga ànd ak ñoom bi ñu accès nag ca fa nga xam ne mooy ca gaar ba fa ñu décorer noonu ba noppi ngir war a honorer sëñ bi sëñ bi accès fekk mbooloo mi taxaw moom tubaab bi dafa daal di wax ak moom ci ki koy làppatoo mu ne ko ñun de dañoo fas yéene jàmm ak yow ndax gis nañ ne ku baax nga gis nañ ni itam nit gënu la ku teey nga ku maanu nga te doo tooñkat lépp loo xam ne doxoon na suñu diggante ak yow ci lu ñaaw ne la wóor ne rek ñun njuumte moo ñu dal ndax ay nit ñoo xam ne ñoo jógee fële ñoo ñu daan jaxaseeg yow maanaam lépp loo xam ne toppee nañ la ko ba taxoon ñu jàpp la wala ñu téye la ay wax la yoo xam ne ay sos la yoo xam ne dañ ko sosoon jëm ci yow te ñun dem nañ ba xam ne lépp ay sos kese la dara ci dëgg yow rek yaa nekk ci dëgg maanaam daal di wax ak sëñ bi jéem koo baab ci façon bu nekk bi tubaab bi waxee loolu ba noppi nag daal di ne ko lii nag am médaille la boo xam ne dañ la ko fas yéene jox takkal la ko médaille la boo xam ne ki gën a foor ki gën a màgg ki gën a baax ci suñu réew moom lañ koy takkal kon bis ne tey dañ la koy takkal te it na nga xam ne bis ne tey def nañ la nga nekk sëriñ boo xam ne yaay sëriñ bi gën a mag ci dëndu Afrique bi maanaam yaay doon cheikh l'islam ci Afrique gépp kon médaille baa ngi noonu wax nañ ne bi tubaab bi jëlee médaille bi ba jubal ci sëriñ bi ngeen nar koo takkal sëriñ bi dafa wëlbatiku gu foor sax daldi wan ko ginnaaw ne wërëñ daldi dem bi sëriñ bi demee nag wax yu tàng ñu àndoon ak moom topp ci ginnaawam tubaab bi xaw a am kersa nag ci kanamu mbooloom yépp nga xam ne sëriñ bi sax jotu ta yëkkati benn kàddu jotu sa tontu sax tubaab bi wax nañ ne nag sëriñ bi ba mu demee dellusiwaatul noonu la daldi wane ginnaaw jotaay boobu dem ci anam boo xam ne waxut ak ñoom tontuwu leen ak ñoom li ñu wax lépp sëriñ bi jotu leen sax tontu góor gi sax xewataal nettali ne bi nga xamee ne sëriñ bi dem na ki nga xam ne nag mooy sëriñ Balla Coro moo fa des daal di waxtaan ak tubaab bi négocier ak moom xamal ko ne ko moom day ku baax la xol bi dara newu ci dafa nekk koo xam ne rek li ngeen koy defal nii du ko jubuwut ndax daray àdduna ñoru ko fexe négocier ak ñoom waxtaan ak ñoom ci seenu làkk ba tubaab bi mën a am compréhension maanaam mën a xelam mën a dal mu mën a xam nag li tax sëñ bi def loolu noonu la jotaay bi tasee waaye bi jotaay bi tasee taxul ki nga xam ne mooy kilifa gi nga xam ne moo yónnee woon ndaw ngir ñu décorer sëñ bi taxul mu am lu ko neex maanaam daal taxul mu am satisfaction ci bëgg-bëggam ba noonu la tubaab boobu di Merlin daal di nag sakkoo ci sëriñ bi ci boppam mu ñëw gane si ko fi nga xam ne mooy Ndakaaru maanaam yónnee ko invitation boo xam ne ngan la ngir sëriñ bi fekk si ko Ndakaaru ndax boobaa moom li mu bëgg dina ko mën a def comme jéem na koo def fii ca njaareem ca ndawam sottiwul amaana su sëriñ bi demee Ndakaaru loolu dana sotti ba tax na bi mu sàkkoo ci sëriñ bi ngir mu ñëw Ndakaaru wax nañ ne moom Merlin dafa wax sëriñ bi ne ko sooy ñëw it sàkku naa nga xool ñi nga gën a fonk nga ànd ak ñoom am na ñu ne sax dafa ko wax ne ko xoolal ñi nga xam ne soo fi jógee ñoom ñoo lay wuutu nga ànd ak ñoom ñëw ci noonu itam la ca tubaab ba jublu rek mooy wan sëriñ bi rek njekk ak teraanga joo xam ne ak fonkel goo xam ne fas na ko yéene feeñal ci ngan gi ndax nit su la woowee di sàkku nga ànd ak ñi nga gën a fonk kon amaana dina ko gën a xool la mu gën a fonk ci ak nganale mu ganale la ko waaye sëriñ bi loolu yëpp yittelu ko moom woote bi ak sàkku ci moom li nga xam ne lu mën a nekk la te it lu yàlla la dana la ko defal na nga ko bëggee ci noonu nag la sëriñ bi daal di waajee ngir dem Ndakaaru wax nañ ne sëriñ bi moo ngi départ fi nga xam ne mooy Diourbel ngir jëm Ndakaaru ci bisub altine fukki fan ak juróom-ñett ci weeru rajab ci atum 1339 ci gàddaay gi maanaam ci atum 1300 ak ñetti téeméer ak fanweer ak juróom-ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy atum jullit yi mu dëppook le 4 mars 1920 maanaam ñeenti fan ci weeru mars ci atum junne ak juróom-ñeenti téeméer ak ñaar fukk ci juddug Seydina Isa bis boobu la sëñ bi jógee njaareem ngir fas yéene dem Ndakaaru wuy ji invitation boobu nga xam ne moom la ko borom Ndakaaru invité woon te mooy kilifa ga nekkoon Merlin bi sëriñ bi dem nag wax nañ ne moo ngi ànd ak ñenn ci njabootam waaye ñi nga xam ne ñoo ca nekkoon ay kilifa te sëriñ bi àndoon ak ñoom ñii la mooy maam Cheikh Anta Mbakke borom gaawaan ak sëriñ Balla Coro Mbakke ak sëriñ Massamba Mbakke ak Cheikh Mamadou Moustapha Mbakke di taawu sëriñ Touba ñii ñoo àndoon ak sëriñ bi sëriñ bi dem Ndakaaru ci ay kilifa jombul nag dina am ñeneen ñoo xam ne mën nañ caa ànd
ci ay kilifa waaye ñii moom mu ñooy ñi ci gënoon a fës te ñu bindoon seen tur ci gëstu bi nga xamee ne nag sëriñ bi dem na Ndakaaru ba àgg wax nañ ne itam sëriñ bi muy dem mooy dafa def yoon wi yoonu privé maanaam fësalul yoon wi dafa jaar foo xam ne bu fa jaaree ñi mu àndal mën na dox nànk ba dugg ci saxaar gi dem Ndakaaru te kenn du ko yëg am na ñu ne sax duggul saxaaru oto la dugg waaye lu ci mën a am rek bu duggul saxaar dugg na oto waaye benn ci ñaar yooyu ci la sëriñ bi dugg ba àgg Ndakaaru li tax nag sëriñ bi muy dem fësalu yoon wi mooy dafa doon bañ mag ñi ak waa dëkk bi di yëg ne sëriñ bi dem na Ndakaaru tubaab bee ko woolu nit ñi di foog ne tubaab bi daf koo jàppaat ngir yóbbu ko feneen muy indi fitna ak coow seen diggante te sëriñ bi boobu bëgg na jàmm am lool bëgg na it ak dal am ci nit ñi ba tax na xam na ne yoon bi yoonu jàmm la te mënu koo leeral ñëpp loolu tax mu doxee noonu bi nga xamee ne nag sëriñ bi agsi na Ndakaaru bi mu agsee wax nañ ne bokkoon na ñi ko doon tertu ku ñu wax Dudu Sekk Bul Muxtaar ak Sang Caam li tax nag Dudu Sekk Bul Muxtaar boobu doon tertu sëriñ bi moom Merlin dafa yeewu loolu ndax dafa xam ne Dudu Sekk Bul Muxtaar taalibi sëriñ bi la te ku xam sëriñ bi la te taalibi sëriñ bi la te moom bi nga xamee ne sëriñ bi ñëw na foofa ca Ndar at jamono yi nga xam ne sëriñ baa nga ca Ndar ñu waroon koo yóbbu fa nga xam ne mooy Gabon mooy atte boobu ñu ko doon atte di ko laaj question yi moom Dudu Sekk Bul Muxtaar moo doon lappatoo li nga xam ne mooy laaj bi maanaam moo doon tekki waxi sëñ bi di ko jox tubaab bi di tekki waxi tubaab bi di ko jox sëriñ bi doon rafetal nag seen diggante ngir ñaaw bañ a am waaye doxin wu rafet woowu tax na tubaab bi xam ne kon kii amaana bu ñaanee sëñ bi dara dana ko may moo tax bi mu bëggee jàmm ak sëriñ bi dafa dem jëli Dudu Sekk Bul Muxtaar andiwaat ko ci noonu itam ku ñuy wax Sang Caam moom wax nañ ne benn waay la boo xam ne dafa yoroon hôtel maanaam këram dafa nekkoon genre hôtel boo xam ne tubaab bi bépp gan gu ñu am gu ñu fonk goo xam ne wolof la kër Sang Caam lay dal moom ak ñi mu àndal ndax Sang Caam mën koo berndeel toggal ko togg yi nga xam ne moom la sénégalais yi di lekk maanaam togg wolof yi mu toggal ko taxaw na nag ñaar ñooñu ñoo daal di gàttandu sëriñ bi ànd ak moom dalal ko wax nañ ne sëriñ bi ba mu ñëwee moo ngi dal kër Sang Caam fa la sëriñ bi dal moom ak ñi mu àndal kër Sang Caam lañu dal ba ñu fa dalee nag laata sëriñ bi di gisee ki nga xam ne moom mooy gouverneur di waxtaan ak moom ngir woote bi nga xam ne ci la ko woo mu wuy si ko ngir mu wax ko la mu koy doyee ak lan moo waral ngan gi laata jotaay boobu di am moom gouverneur daal di nay woolu ki nga xam ne mooy Dudu Sekk Bul Muxtaar mi nga xam ne dafa xam sëriñ bi mu waxtaan ak moom ne ko nag comme da ngaa xam sëriñ bi te man benn yitte rek laa bëgg mooy jubóog moom jàmmoog moom léegi damaa bëgg nga wax ma ana lan mooy sa xalaat su ma ko woowee ñu war a waxtaan lan nga jàpp ne su ma ko waxtaanee ak moom ak su ma ko jëflanteeg moom déggoo dina am suñu diggante Dudu Sekk Bul Muxtaar daal di koy wax ne ko ngir nga déggoog sëriñ bi de faaw am yoo xam ne da koy bañ da ngay bañ mu am ci seen jotaay bi am na loo xam ne it faaw nga def ko ci jotaay bi tubaab bi daal di koy laaj na ko waaw li may bañ lan lay doon mu ne ko li ngay bañ a def sa jotaay bi mooy da ngay bañ a wooru sëriñ bi waxtu woo xam ne day tombeek waxtu julli soo ko wooloo mu ñëw waxtoo julli sëriñ bi du la wuy su mukk ndax woote bi yàlla bi moo gën a ñor sa woote mu ne ko beneen bi itam mooy jotaay bi ngay togg ak sëriñ bi di waxtaan ak moom bu fa jigéen nekk waxuma laak nag sa soxna wala koo xam ne day ñëw di toog ci wetu sëriñ bi wala mu koy jox loxo di ko nuyu mu ne ko loolu soo amee ci jotaay bi sëriñ ba daf la fay wan ginnaaw dem boobaa jotaay bi dana yàqu mu ne ko beneen bi itam mooy da ngay fexe ba nga xam ne soo toogee moom di waxtaan bul nekk di def ay explication yu bari bul dugg ci ay détails yu bari maanaam waxal lu gàtt lu am farata lu am njëriñ sëriñ bu tontu la lu am njëriñ ngeen tënkee noonu seen waxtaan ba waxtaan bi jeex ndax sëriñ bi boo bëggee nekk di wax ju bari di guddal wax dala fay bàyyi dem ndax pour moom loolu perte temps la ndax am na lu ëpp solo lu mu war a def loo xam ne diggante ak boroomam la te loolu loo ko gën a ñor bi mu waxee loolu nag moom Dudu Sekk Bul Muxtaar tubaab bi dafa daal di nangu à 100% xam ne li mu ko wax mooy dëgg ba tax na tubaab bi noonu la ko organisé dafa daal di dàq ay jigéenam wax la ñu dugg ci kër gi mu organisé bërëb boo xam ne ci kër gi dina fa mën a dajeek sëriñ bi te benn soxna du fa nekk maanaam ay góor rek ñoo fay dajee wala waxtaan wa dana nekk waxtaan woo xam ne wu tegg na lay doon bi nga xamee ne wax nañu sëriñ bi ñëw na ci woote bi ànd ak ñi mu àndaloon muy njabootam googu bi nga xamee ne sëriñ bi agsi na te boobu ma nga ànd ak ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nga xam ne ñooy ak njabootam te mu àndoon ak ñoom ba muy ñëw bi sëriñ bi ñëwee ci jotaay bi ngir waxtaan ak ki nga xam ne mooy gouverneur sëriñ bi daal di toog toogaay bu jekk ñu dalal ko gouverneur tàmbali waxtaan ak moom waaye gouverneur la nga xam ne moom la ko Dudu Sekk Bul Muxtaar tere woon moom la def dafa tàmbali waxtaan di dugg ci ay détails di baril waxtaan yi di guddal waxtaan wi sëriñ bi moom na tekk ba mu yàgg sëriñ bi daal di koy wax ne ko li ngay wax lépp day andiwu ma fi
su fekkee li la yitteel mënoo ko wax danga ma koy wax ma daal di jug dem ndax am naa yitte ju bari ju ma war a def su fekkee nag mën nga koo wax nga wax ma ko léegi ñu daal di tënk jotaay bi mu jeex. ci noonu nag moomu nag xelam daal di dem ci la ko Loul Seck Bul Maxtaar wax moom mi nga xam ne mooy gouverneur di Merlin ma xam ne nag jotaay bi warul gudd ndax sëriñ bi jot gi bariwul noonu mu daal di wax ak sëriñ bi ne ko ñun kay li taxoon ñu woolu la mooy man mii di wax ak yow man maa signé woon joxe woon ndigal ngir ñu jàppale yóbbu la fa nga xam ne mooy Gabon la waraloon loolu mooy ay njortoog ay yaakaar yu ma amoon ci yow te dem naa ba xam ne lañ doon yaakaar ci yow yëpp it amul te yow yaay koo xam ne tooñooñu defoo dara ñun kay ñoo la tooñ te ay jëmm ñooñu jaxasoon ak yow ba taxoon ñu tegoon la loolu yëpp nag ñoo ngi la koy jéggalu te di sàkku ci yow itam nga am jàmm ak ñun ñu am jàmm ak yow neexoo am suñu diggante te maa ngi bëgg fasante yow kóllëre gu sax dàkk nag goo xam ne bëgg moom mu jeex benn yoon ndax bëgg naa itam soxla soo amati na nga tànn kenn ci sa njaboot koo xam ne moo la war a wuutu mu ñëw wax soxla soosu ñu defal la ko bëgg naa nga boole maag koo xam ne mooy doon sa wuutu maanaam boo fi jógee mu lay wuutu ngir nga jox ko procuration boo xam ne moom chaque jour yitte joo am day ñëw di ma ko wax loolu daal sàkk woon naa ko ci yow ndax nag ñu nekk ay xarit. noonu bi tubaab bi waxee baab wax ba pare sëriñ bi daal ne ko bu dee ku may wuutu moom Mouhamadou Moustapha ngi nii mooy sama taaw ki nga xam ne itam mooy sëriñ Gaawaan mooy Maam Cheikh Anta sama rakk la ki nga xam ne itam mooy sëriñ Massamba moom it sama rakk la daal di présenté mbooloo mi ba noppi daal di ne ko bu dee lu may soxla ci yow nag nga jéggal ma ko ndax man awma benn soxla ci kenn ku dul yàlla sama soxla moom yàlla laa ko wax te ba ma ko waxee yàgg na te fajal na ma ko yàgg na waaye awma benn soxla may wax kenn bu dee ku may wuutu nag Mouhamadou Moustapha ngi nii mooy sama taaw. noonu la sëriñ bi tënkee jotaay bi moom ak Merlin ca bis boobu noonu la sëriñ bi daal di wane ginnaaw jotaay bi daal di jeex mu ñibbi si kër Sang Thiam moom wax nañ ne sax mujj na jébbalu ci sëriñ bi nekk sëriñam am na ñu ne déedéet Sang Thiam mujjul jébbalu waaye ay doomam yëpp daf leen a indi ci sëriñ bi ñu jébbalu waaye li ci mën a am rek mooy ñoom mujj nañu nekk ay taalibe ak njabootam mujj nañu nekk taalibe sëriñ bi noonu la jotaay bi jeexee sëriñ bi daal di ñibbi si waat Jurbel waaye wax nañ ne bi nga xamee ne sëriñ bi moo ngi doon waxtaan ak ki nga xam ne mooy gouverneur ba jotaay bi jeex gouverneur dafa yëkkati lu tollook 4 téeméer ci xaalis daal di ko jox sëriñ bi daal di koy may waaye sëriñ bi jëlu xaalis bi daf ko delloo ci noonu nag gouverneur daal xamal sëriñ bi ne ko lii nag teraanga la teraanga kenn du ko delloo ci biir wax seen wax yooyu sëriñ bi daal di dégle ne xaalis bi ñaata la ñu ne ko 4 téeméer la mu daal di jël benn téeméer bi daal di koy jox Sang Thiam beneen téeméer bi mu daal di koy jox Abdoulaye Wuld Cheikh doomu Cheikh Sidiya Baba la dafa nekkoon ci kër gouverneur beneen téeméer bi mu daal di koy jox ab bindkat boo xam ne bindkatu tubaab la bu nekkoon foofu ci noonu nag la sëriñ bi séddalee xaalis ba mu jeex waaye nanguwul xaalis bi topp ko bi jotaay boobu jeexee ba sëriñ bi dem kër Sang Thiam ca bis ba ca la sëriñ bi daal di gontu ñibbi si fi nga xam ne mooy njaareem noonu mooy xew-xew bi nga xam ne moo taxoon sëriñ bi jógee fa nga xam ne mooy Jurbel dem njaareem ci woote boobu nga xam ne mooy invitation ngan googu ko gouverneur général bi defaroon noonu la jotaay bi jeexee woon loolu moo nekkoon xew-xew bi ci noonu itam lu jiite xew-xew bii di am mooy sëriñ bi dem gi mu dem Ndakaaru wuy ji woote gouverneur ci ngan googu suñu borom xamaloon na sëriñ bi ne ko dina am bis boo xam ne tubaab yii di la sonal danañu la woo ci jotaay ngir jàmmoo ak yow maroo ak yow ci jàmmoo googu nag dina am sàkk yu bari yu ñu sàkk ci yow waaye na nga xam ne seytaane dina ci porox ndollu dina ci jéem a porox ndollu ngir yàqal la ci sa liggéey bi ngir tilimal dara ci sa liggéey bi waaye su boobaa na nga ko xam te na nga ko waajal wax nañ ne loolu bokk na ci li taxoon sëriñ bi doxalee doxin woowu digganteem ak tubaab bi ba tax na mayu leen woon dara fépp fu ñu bëgg a dugal caaxaan ak fo rek sëriñ bi génne na loolu ba mu set wecc ba tax na jotaay boobu nekkoon na jotaay boo xam ne sëriñ bi réussir na ko total digganteem ak tubaab bi waaye li ñu firndeel loolu mooy sëriñ bi dafa mësoon a bind ab bayit daal di koy jox Cheikh Massamba rakam xamal ko ne ko bis dina ñëw man ak yow dinañ dem Ndakaaru jotaay bi nii ak nii lay demee waaye nag na nga denc bayit yi buñ ci àggee boobaa yow yaay doon seede bi mu wóor la ne jotaay boobu agsi na te wax nañ ne bayit woowu sëriñ bi bindoon joxoon ko Cheikh Massamba bayit yu moo nekk nii lam yanxuni fason wala iqaala yowmal amiru zayanal maqaala sëriñ bi ne mosuma jublu mukk di fecci kóllëre gi doxoon sama diggante ak sama borom ci wax gi ma wax ne mus duma am benn yitte bu dul yitte joo xam ne bu dul sama borom laa ko jàmbat maanaam sama yitte sama borom rek laa ko jàmbat mu ne waaye bis bi nga xamee ne ca la kilifa gi di maroog man di waxtaan ak man mooy amiru
bis bi nga xam ne ci lay waxtaan ak man waxtaan wu rafet wa ngir bëgg ma wax ko sama yitte waaye du ma ko wax sama yitte mukk ndax sama yitte sama borom rek laa koy wax. kon bayit woowu di mën a firndeel xew-xew boobu jotaay boobu doxoon diggante sëriñ bi ak tubaab bi. ci noonu nag la sëriñ bi wéyalee nekkinam foofa ci njaareem ba ci atum 1341 maanaam atum junne ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak benn ca gàddaay gi tombeek 1922 muy junne ak juróom-ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak ñaar ci juddug Seydina Isa. ca at moom wax nañ ne bi sëriñ bi nekkee foofa ca njaareem am na mbooloo mu fa ñëw boo xam ne juróom-ñaari nit lañ délégation boo xam ne ay naar yu xees pecc lañ yu jógee Madinatul Munawwara ba ñu jógee Madina ñëw gane si sëriñ bi seet si ko. seet si gi nag li ko waraloon mooy dañoo indi woon ay njàqare maanaam ay jafe-jafe yoo xam ne dañoo ñëw ngir jooytu ko sëriñ bi ngir ñaan ci moom ak saafara te njàqare yi moo nekkoon foofu ca Madinatul Munawwara jamono yooyu benn kuréel bu ñuy wax wahaabi yoone yi dañoo nekkoon ñoo xam ne dañoo jugoon rek sonal ñi nga xam ne ñooy sërif ya fa nekkoon nga xam ne ñoom ñooy njabootu yonent bi sonal leen lool bëgg a nangoo nguur gi ci seeni loxo bi ñu demee nag ba jaaxle doon wër ci kilifa yi wax nañ ne yebal nañ ab délégation boo xam ne ñëw nañ ci sëriñ bi ci at moomu ba ñu ñëwee ñoo ngi nekkoon juróom-ñaari nit ñooñu wax nañ ne ki leen jiite woon nga xam ne moo yoroon seen kàddu moo ngi tuddoon Omarul Kurdi yi moom moo yoroon seen kàddu bi ñëwee itam la ñuy jàmbat sëriñ bi dañ koo bind ci ay bayit maanaam dañoo taalif bayit yoo xam ne moom la ñu jox sëriñ bi comme ni ko naari tàmm di defee ni ko waa Mauritanie defee woon ca jamono yi fa sëriñ bi nekk noonu la waa Madina itam daal di def bind ay bayit yoo xam ne dañ ko jox sëriñ bi ngir tawat ko seeni jafe-jafe sàkk itam mu saafara leen jafe-jafe yooyu te bayit yi moo nekkoon nii nuurul wilaayati saatiul burhaani yaxsha biha mutanawwirul ashhaani fansur lahu mutajalliyan fi wajhi man jalla sawaadal jahli fi soodaani saakal imaamu cheikhu ahmadu man gada mutaradiyan bilhamdi wa shukraani. noonu la naari woyalee seen bayit yi ba ca bayit wu mujj wa ñuy wax sëriñ bi ne ko leeruk wilaaya gi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon muy leer gu màgg di leeral jaami yépp ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wi gën te yoon wi gën a màgg te gën a gaaw ci dem ci suñu borom nee na leer googu de dañ koy donnante waaye jamono yi boo koy wër bul dem ci ñi nga xam ne ñooy nit ñu weex ñi demal ba Afrique nga xool ci nit ñu ñuul ñi da nga fa fekk koo xam ne moom la ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba moom leer googu ma nga ca moom mu ne kooku mooy ki nga xam ne mooy sëriñ bi sol mbubu cant goo xam ne dafay sant waxtu wu nekk te du xarab benn yoon mooy ki jox léppam ak ñëppam boroomam mooy ki nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox na ko yoon woo xam ne ko te jàpp dana texe tey texe ëllëg naari di wéyal seenu tagg ak màggu sëriñ bi ak nangul gu ñu nangul sëriñ bi ci seen bayit yooyu ba ñuy jeexal di wax sëriñ bi naan ko yaa xaadimal muxtaar maanaam yow xaadimal muxtaar yow mi nga xam ne yaay liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam say teraanga de ak sa mbaax ak xéewal yi nga xam ne jëngoo lislaam wala ngaan na ba agsi madinatul munawwara muy dëkk boobu di Tiiba di madinatul munawwara fekkuñu fa te waa dëkk ba itam ñu ngay xéewlu bu baax ci teraanga yooyu kon yow xaadimul muxtaar yow mi nga xam ne yaa jeex tàkk ci sa borom yow mi nga xam ne itam ku am benn mbóot wala dara loo xam ne da koy xool ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te xam mbir yi dana ñëw ci yow sàkku ci yow kon nag ñoo ngi sàkku ci yow nga xettali ñu te dimbale ñu yow mi nga xam ne yaay gardien bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di liggéeykatam ñu dégg la ba tax ñu ñëw fi yow te wóor nañu bu ñu ñëwee ci yow sunu aajo dana faju nga musal ñu ci noon wi nga xam ne noon woowu moo ñu sonal te defuñu ko dara dafa ñëw rek du ñu jaay doole ëpp ñu doole li ñu ko jaay nga musal ñu ci noon woowu ba duñu mën a fexeel yow xaadimul muxtaar ñoo ngi sàkku ci yow nga jël say bëti yërmaane xool ñu ko xool goo xam ne day wéy ba faw ci noonu la naari wéyalee seen jàmbat yooyu di ko jàmbat sëriñ bi ba daaneel seen bayit yi bi nga xamee ne naari wax nañ ba daaneel sëriñ bi daal di leen tontu ne leen laxad takramtum wa ahsantum wifaadatan wa maqaala teral naa leen seen ñëw fii te itam kontaan naa ci ñëw gi rafetlu naa ko te dalal naa leen ak jàmm te na ngeen xam nag ne bu ma mënoon a soppi seen jëmm yi ñaar yenn jëmm yi des fi man yenn jëmm yi dem fa Madinatul Munawwara gu tedd ga di ngeen xam ne li ngeen ma doon jàmbat jeex na takk wax naa ci ak sama borom ba sama borom nangul na ma seen jafe-jafe yooyu fitna yooyu ñu leen di teg na leen wóor na jeex na takk nag fii ba saa di taxaw fitna yooyu dootuñ leen ko tegati loolu moom def naa ko fa saasa laa ko def sama diggante ak sama borom
loolu leen sëriñ bi tontu ñu am mbégte loolu. wax nañ ne bi ñu noppee sëriñ bi daal leen booleeg Cheikh Massamba bi mu leen booleeg sëriñ Massamba Mbàkke mu daal leen dalal wax nañ ni juróom-ñaari fan am nañ ko fa sëriñ Massamba daal leen ganale ngan gu rëy teraanga ñu nekk moom sëriñ Massamba Mbàkke defal na ko gan yooyu. bi nga xamee ne nag am nañ fa juróom-ñaari fan sëriñ bi daal leen woo daal di leen yeewi bi mu leen di yeewi nag wax nañ ne sëriñ bi ku nekk ci ñoom rek jox na ko lu bari ci xaalis lam leen jox ci xaalis yéem na leen te yokk na leen mbégte mu rëy. wax leen ne leen bu ngeen demee neen mu ko yóbbul ca Madinatu Tiba maanaam ca dëkk bu tedd boobu di Madinatu Munawwara ngeen jox ko mboolem sërif ya fa nekk ak itam ngeen yóbbu ko ci xabru sama sang bu tedd boobu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li ngi des ngeen barkeeloo noonu leen sëriñ bi joxee teraanga yooyu. sëriñ bi boole ci itam ñaari xasida yoo xam ne daf ko bind jox leen ko te xasida yooyu sax li koy firndeel mooy dañ ko móolee Màkka xasida yoo xam ne boo koy xool da nga xam ne lii Màkka lañ ko yóbbu móol ko andiwaat ko bi leen ko sëriñ bi joxee ñu móol xasida yi yónneewaat ko sëriñ bi te ñaari xasida yooyu mooy benn bi mooy xasida gi mu tuddee Muhammad Rasulullah gi nga xam ne daf ko bind ci baatub Muhammad Rasulullah te xasida gi moo nekk nii man shakka fi kawni ibni abdillahi muhammadin nuural wara falay haza rasulillahi ma lam ya'lami lalazi xaatabo bi kallimi. mu ne koo xam ne am nga sikk sàkk ci doomu Abdullahi gi nekk mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk gi mu nekk leeru yàlla gi leeral mbindeef yëpp ku ci am sikk sàkk ab dof nga boo xam ne xamoo dara. ci noonu lañu wéyalee bayit yi ba fi sëriñ bi di waxee naan laa yantahil madinatal munawwara suun hamaha subaxa in sawara. sëriñ bi daal di wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a dëkkee Madinatu Munawwara na ngeen xam ne dëkk boobu dëkk bu tedd boobu yàlla sunu borom tabaaraka wa taala bi ko bind moo koy aar te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy gardien bi te man maay Xaadim Rasul mi koy liggéeyal. kon waxante naa ci ak sama borom ba am ndamu sama borom xamal ma ne ma bërëb bi day woy di nekk bërëb bu am kaaraange bu ñuy aar ba faw. loolu di bayit benn ci xasida yi nga xam ne sëriñ bi bindoon na ko daal di koy jox naar yi ba ñuy dem ngir ñu yóbbaale ko. wax nañu xasida gi dañ ko móol daal di ko yónneewaat sëriñ bi. xasida yooyu nag bokk nañ ci liy firndeel ne amoon na mbooloo mu ñëwoon ci sëriñ bi jógee Madinatu doon sàkku yooyu mooy li ñu leen nettali léegi. te itam leetar yi nga xam ne moom la naare doon bindanteeg sëriñ bi am na lenn ci kilifa yi ñoo xam ne ñoo ngi ko denc muy archive. kon lu wér la woon ne naare ñëwoon nañ ci sëriñ bi jógee Madina ñoom sërif yi ngir sàkku ndimbal ci kuréel googu nga xam ne ñoo nekkoon wahabis yi ak coow yooyu doxal seen diggante. noonu la xew-xew boobu jeexee woon ci jamono boobu sëriñ bi itam noonu la teeralee naar yi noonu la itam la saafara jafe-jafe boobu ci la mu waxanteeg ñoom. ci noonu nag la sëriñ bi wéyalee nekkinam ca njaareem ba ci diir bu yàgg nag nga xam ne sëriñ bi moo ngi ci atam yu mujj ca njaareem. ci noonu nag la sëriñ bi daal di wootee li nga xam ne mooy màggalug Touba. màggalug Touba gi nga xam ne mooy 18 safar gii ñuy màggal te mu jublu si ñu ñaan su borom yóbbu ñu ci ak jàmm te sëriñ bi nanguñu lépp. wax nañ ne ki ñuy wax sëriñ Moulay Bousso dafa am benn bis moom sëriñ Moulay Bousso mooy nettali ne dafa am benn bis ku ñuy wax sëriñ Mor Xarikan jógee Gede ñëw njaareem ba muy ñëw dafa andi ab bëy ab sikatu bëy wu jigéen daal di koy jox sëriñ Moulay Bousso ne ko bëy wii de sëriñ Modou Bousso ca Gede moo ko jox sëriñ bi addiya. sëriñ Moulay Bousso daal di indi bëy wi daal di koy yeew ci bërëb daal di koy yëgal sëriñ bi mu ko yëgalee sëriñ bi ne ko ndax bëy wi mën nga maa dem nga soppil ma ko defal ma ko xar mu góor. sëriñ Moulay Bousso ne ko ahankay noonu sëriñ bi daal di koy digal ngir mu dem changé bëy wi defal ko xar mu góor. sëriñ Moulay Bousso daal di dem ca daral ga ca sàmm sa nga xam ne ñoom ñooy jaay bëy te sàmm yooyu ñoom ñoo nekkoon ñi nga xam ne ñooy séeréelu mbudaay gi bu ñëwee ci séeréer su mbudaay si daal di indi li nga xam ne mooy bëy wi ngir fas ko yéenee wecc bi mu ñëwee daal di ñëw ci benn séeréer boo xam ne dafa amoon ay gàtt yu bari mu daal di ne ko man de damaa ñëwoon indi bëy wi ngir ngeen soppil ma ko defal ma ko xar mu góor. waaye sëñ Moulay Bousso bi mu waxee loolu séeréer bi gëmeewu ko ndax foogoon ne rek loolu mënta nekk bëy wu mel ni bëy woowu mu yor nga xam ne valeur bi ëpp na sax xar mu góor mu mag ndax bëy bi wax nañ ne dafa nekkoon bëy woo xam ne dafa giir ba noppi daal di jox giir te jox nag ci wolof mooy bëy woo xam ne dafa nekk bëy woo xam ne doom bu mu jur day dund te day mën a bëri doom lool te itam jox gi mooy su amee doom day mën a bëri soow lool te doomam yi duñu faatu dañuy nekk doom yoo xam ne dañuy dund te dañuy mën a bëri
nga xam ne sàmm sépp xeetu béy yu mel noonu rek lañ bëgg ba tax na séeréer bi dengiwul dafa gaawantu nangu noonu mu ne ko xoolal ci gétt gi xar moo ci bëgg noonu sëñ Moulay Bousso daal di xool xar mi ci gën a mag daal di koy tànn séeréer bi ne ko kon mën nga koo jël noonu nag ma andi xar mi ci sëriñ bi wan ko sëriñ bi ne ko xar mi jël ko nga denc ko bu ma ko soxlaa dinaa ko laaj noonu nag la sëriñ Moulay Bousso daal di jëlee xar mi daal di koy yeew ci bërëb di ko toppatoo di ko gardel sëriñ bi ba waxtu ko sëriñ bi soxlaa ci noonu nag bi ñu àggee ci bisub talaata fukki fan ak juróom benn ci weeru safar mu dëppook 1341 ci gàddaay gi mu nekkoon itam le 19 juillet 1921 ci milaadi mu juddug Seydina Isa alayhi salaam ci noonu bañ ci àggee sëriñ bi dafa daal di dajale mag ñëpp bi mu dajalee mag ñi daal di waxtaan ak ñoom ne leen nag dama leen di yëgal bis boo xam ne mooy bis bi ëpp solo ci seen bis yi ndax bis la boo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala daf maa déggoon ne ma liggéey bi nga xam ne moom nga may liggéeyal danaa la ko fay te fay gi moo ngi nii waaye taxul woon sunu borom jox ma ko bis bii nag biñ ci àggee ci la ma ko sunu borom jox léegi liggéey bi moo ngi ak man yor naa ko fay gi ma sunu borom fayee jox na ma ko kon li ma bëgg mooy dama bëgg bis bi mu nekk bis bu sant sunu borom te man lott naa ci sant ko bëgg ngeen santale ma ko ci noonu nag mu ne képp koo xam ne am nga ñaari xar bu tabaski ñëwee Seydina Ibrahima bis boobu mooy bisam te nitu yàlla bu nekk am na bis Seydina Ibrahima bisam boobu bu tabaski ñëwee rey leen benn xar bi ngeen def ko ngir jëmmi yàlla sunu boroom rayal ko Seydina Ibrahim ci tabaski bi waaye nag sama beneen xar bi na ngeen ko denc bu sama bis ñëwee ngeen daal di koy rey ngir sante ci sunu boroom santale ma ci sunu boroom ci bis bi waaye nag koo xam ne benn xar képp nga yor nag na nga ko denc ba sama bis bi ñëw nga daal di koy rey ndax nag jotewulee nag maam Ibrahima man ngeen jotel ndax maam Ibrahima fekkantewulee nag moom man ngeen fekkantel noonu la sëriñ bi daal di waxee ak mag ñi noonu itam la leen digalee bis boobu ci fonk gu ko sëriñ bi fonk mu bis boo xam ne la ci sant sunu borom te sëriñ bi wax ne nañ ko ci santale boromam digle ko ci maanaam li nga xam ne mooy bernde ci rendi gàtt ak jaamu yàlla ci noonu nag bi nga xamee ne jotaay boobu am na sëriñ bi daal di woolu sëñ Moulay Bousso daal di koy laaj gàtt boobu nga xam ne moom la ko dénkoon mooy xar mi sëñ Moulay Bousso daal di indi xar moom nga xam ne moom la wecci ji woon ci béy bi mu indee xar mi moom sëñ Moulay Bousso sëriñ bi daal di ne ko na nga defar xar mi maanaam na nga ko lawetal ci sa loxo maanaam na nga ko faat rendi ko su ko defee daal di koy fees ci sa loxo nga def ko ñetti saam benn saam bi nga jox ko soxna Aminta Bousso muy wajur sëñ Abdou Khadir beneen saam bi nga jox ko soxna Anta Bale Bousso muy rakk soxna Aminta Bousso beneen xaaj bi nag nga yóbbu ko ci daara ja nga nekk ngeen barkeeloo ko sarax naa leen ko noonu lañu tàmbalee màggal gi wax nañ ne itam sëriñ bi wool ne ki nga xam ne mooy sëriñ Amsatu Jaxate sëriñ Amsatu nettali na ne moom itam ci bis boobu sëriñ bi wool na ko waxtaan ak moom te sëriñ Amsatu nettali na ne bi ko sëriñ bi di woolu moom dafa jugee fi nga xam ne mooy Touba la ko fekk fa la ko sëriñ bi wooloo mu jugee Touba ñëw fi nga xam ne mooy Njaareem ba mu ñëwee sëriñ bi waxtaan ak moom ne ko am na mbind moo xam ne man ak yow rek ñoo ko gisoon muy seereel bis bi te bis bi nga xamee ne génn naa ngir dem ci nattu yi maanaam ngir dem liggéey li sama borom liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ ma daal di tegee nattu boo xam ne dafay jaayante sama diggante ak sama borom nattu boobu nag bisub samedi boobu nga xam ne génn naa ko muy xarit ci yoma sabti samina asar boobu sëriñ bi waxoon bisub samedi boobu mu génn tàmbali liggéey bi ci lañ ko tegee nattu boo xam ne at mu jot dañ koy multiplier 10 fois ci ñeenti at yi rek junni nattu la te natt bu ci nekk buñ ko joxoon doomu aadama du ko attan doomu aadama boo xam ne bu dul sëriñ bi buñ ko joxoon du ko attan ndax nattu yi 10 la sëriñ bi muy nekk ci géej gi noonu la wéyalee nattu yi di ko dund ak moom at mu jot rek ba bis bi jotee dañ koy yokkal nattu yi multiplier ko ba muy fukk nga xam ne mujj na nekk ay junne nattu sëriñ bi wax ko ne diiru fukki at yi nga xam ne ci laa doon liggéey bu rëy bi diir boobu mooy liggéey bu géej gi nga xam ne ci laa ko doon liggéey diir boobu at mu ñëw rek dañuy ful natt yi ba mu gën a bari ci fukkeelu at bi nag ci lañu bàyyee nattu yi ci lañ arrêté nattu yi waaye nag taxul nattu yi jeex dafaa des rek di wàññeeku at mu jot mu wàññeeku waaye nag at mi nga xam ne ci laa la digal maanaam ci laa la woolu digal leen bis bi ngir ngeen di ko sante suñu borom kon nag at mi nga xam ne moom laa woote bis bi
ci la ma sunu borom joxee nag liggéey bi fay gi dëgg-dëgg ci la natt yëpp jeexee nag benn natt gisatuma ko natt yi ma yenoon yëpp yenn nañ ko léegi nag li fi nekk kay mooy sunu borom dafa maa fayee xéewal goo xam ne xéewal gi day saawaan baawaan di gën a yokk at mu jot rek xéewal gi dañ koy multiplier ni ñu doon multiplier natt yi nu ko raw la ñuy multiplier xéewal gi kon ñu xamee ci rek ne xéewalu màggal gi lu yaatu la loo xam ne day dem ba àjjana ndax sëriñ bi wax na ne ko xéewal yi li muy bëri ci àdduna dafay yokk di yokk ba saa taxaw maanaam ba àdduna tukki xéewal gi du wàññeeku at mu jot rek dañuy gis ne xéewalu bis bi day gën a yokk bu ñëwee bis penc nag comme bis penc moom amul guddi amul bëccëg waxtu wu nekk rek na mel lay mel amul naaj bu tàng amul ker gu sedd nu mel noonu lay continuer di mel waaye suñu borom moom dina xam bis yi ban bis lañ toll waxtu ñu àggee ci bisub màggal gi neexitu àjjana dinañ ko yokk ba ñu xam ne bis bi agsi na kon bis bi day bis boo xam ne dañ koy fay ci àdduna di ko fay itam alaxira muy loo xam ne sëriñ bi moo ko waxoon si am satu sëriñ bi na natt yi nga xam ne wax na ne nekk naag moom fukki at maanaam fukki at yoo xam ne sëriñ bi moo ngi nekk ci natt yi nekk ci liggéeyu bi nga xam ne mooy liggéeyu géej gi liggéeyu géej gi nag xam nañ ne matul fukki at waaye bi sëriñ bi ñibbisee daf ko àggalee gànnaar maanaam liggéey bi jeexul daf ko wéyal gànnaar ba fukki at yi mat te loolu moom la sëriñ bi bind ci bayit wi ardaytuhu asra sinina bi xidam xaalisatan lisil wujudu wal xidam mu ne nag fukki at yi nga xam ne nekk naa ko di liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam natt yi waxtu wu nekk dañ ko yokk ba ci fukkeel ba nag ci la ma sunu borom xamalee na ma nattu yi nag mat na waaye nag dafay wàññeeku at mu jot rek dañ ci wàññi ci nattu yi waaye taxul mu jeex at moom nga xam ne ci la wote màggal gi nag ci la waxee ni sunu borom jeexal na nattu yi léegi nag lépp lu fi nekkoon ci nattu soppi nañ ko xéewal goo xam ne xéewal gu yaatu la ko ñuy multiplier at mu jot ñu multiplier ko mu gën a yokk kon xéewalu sëriñ bi gi ko sunu borom fayee yaatu na lool te loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy gis ci kaw suuf kon loolu nekkoon li nga xam ne mooy wooteeb màggalu Tuubaa gi noonu la ko sëriñ bi wootee noonu la sëriñ bi woyalee nekkinam foofa ca njaareem ca nekkinam bu tedd woowa ak itam yar gi ak jàngale gi ak yaatal li nga xam ne mooy ak mbaax ak kenn la sunu borom tabaaraka wa taala ci waxtu wu nekk ba dara du des ginnaaw ci loo xam ne lu borom bi digle la bi sëriñ bi nekkee ci loolu ba ci bisub samedi ci atum 1344 maanaam junne ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci weeru jumaada ula mooy rakk ji gàmm tombeeg ñaar fukki fan ci weeru octobre ci atum 1923 ci bis boobu ci at moomu ci la sëriñ bi digalee sëriñ Mbàkke Buso ngir mu bind benn lettre boo xam ne lettre autorisation la bu muy jox gouverneur général ngir sàkku ci moom mu jox ko autorisation ngir ñu tabax jumaay Tuubaa ji jumaa ji nga xam ne suñu borom diggoon na ko sëriñ bi mébétoon ko jumaa jooju la doon wut autorisation ngir ñu jox leen ci ndigal ñu mën koo liggéey ci noonu nag bi nga xamee ne sëriñ Mbàkke Buso bind na lettre bi sëriñ bi li tax mu bind la ko sëriñ Mbàkke Buso mooy moom dafa waxoon ne dootu sàkkooti ci Tuubaa bi dara lu muy sàkko rek ci boromam la koy sàkk ba tax na nag bi nga xamee ne mbir moomu nekk na loo xam ne ci wàllu zahir mënta ñàkk ndax boobu tubaab yi ñoo nekkoon kilifa ci réew mi sëriñ bi dafa diggal sëriñ Mbàkke Buso mu daal di koy bind ci mujjug bind bi nag sëriñ bi def na fa signature am bu wane ne sëriñ bi moo ko bindulu maanaam ci ndigalam lañ bindee lettre bi te signature bi moo nekkoon Muhammad ibnu Habiballah waaye mbind mi moom sëriñ Mbàkke Buso moo ko bind am na ñoo xam ne sax yor nañ mbind mi denc ko mu nekk li nga xam ne mooy archive ci noonu nag sëriñ Mbàkke Buso daal di bind lettre bi ñu daal di koy jox gouverneur bi ñu ko joxee kilifa gi nga xam ne mooy kilifa gu mag ba mu ko liiree ba noppi daal di joxe autorisation bi maanaam daal di nangul sëriñ bi loolu bi ñu nangulee sëriñ bi loolu nag sëriñ bi nag daal di woolu mag ñi bi ñëpp dajee sëriñ bi daal di waxtaan ak ñoom ne leen dafa am liggéey boo xam ne sunu borom daf ma koo digoon te agsi naa ci mooy liggéey jumaay Tuubaa ji te itam maa ngi sàkku ci yéen mbooloo mi ku ci nekk na ci aw ñaqam dem maanaam daal bëgg naa ku ci nekk saw ñaq dem ci liggéey bi te itam na ci sa ñaq demee mooy at mu jot bëgg naa ku nekk ci yéen joxe li nga xam ne mooy ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett muy njotuk boppam maanaam ku ci nekk daal na joxe ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett mu nekk cotisation ci liggéey bi wax nañ ne ci noonu la ko mag ñi doon doxalee at mu jot rek ku nekk joxe ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett wax nañ ne ci diirub ñeenti at yi sëñ bi dajal na ci lu toll ak juróomi million ci at mu jamono yooyu te juróomi million ci jamono yooyu boo ko doon xayma jamono yi dafay nekk ay milliards yu takku bi loolu amee nag bi xaalis bi dajee nag muy juróomi million ci jamono yooyu sëñ bi dafa daal di woolu ki nga xam ne
mooy Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacke di ab taawam. bi mu wooloo Cheikh Mouhamadoul Moustapha daal di woolu itam rakkam Cheikh Mouhamadou Fadal woolu ki nga xam ne itam mooy Cheikh Massamba Mbacke woolu itam Serigne Balla Coro Mbacke. bi mu leen wooloo ñoom ba noppi nag daal di leen sant li nga xam ne mooy liggéey jumaa ji muy santaane bu njëkk bi. leneen nag li ma bëgg mooy dama bëgg ngeen xool ana yan pexe ngeen def ba ñu mën a taxawal liggéey bi nga xam ne nag mooy liggéeyu jumaa ji. wax nañ ne nag bi nga xamee ne ñoom jug nañu ngir wuti pexe ci jamono yooyu amoon na benn commandant bu nekkoon Thiès bu ñu daan wax Téléri. moom Téléri moomu dafa nekkoon commandant ca Thiès waaye bi mu yëgee xew-xew boobu maanaam liggéey bu jumaa ji ak lañ dajale ca xaalis dafa daal di sàkku ci kilifaam ngir mu démissionné fonction bi mu nekk mën a créer li nga xam ne mooy entreprise nekk ki nga xam ne da nekk entrepreneuriat ngir société am nekk société bi nga xam ne moo nar a liggéey jumaay Touba ndax xaalis ba mu dégg rek moo ko ñor bëgg na daal def ay pexe ba sàcc xaalis bi nga xam ne mooy juróomi millions yi nga xam ne ay milliards la ci jamono boobu. ci noonu nag moom Téléri moom bi mu ñëwee mu daal di waxtaan ak Serigne Modou Moustapha ak Serigne Balla Coro ngir fas yéene ànd ak ñoom liggéey bi nekk ki nga xam ne mooy yor liggéey bi. ci noonu nag bi mu ñëwee mu signé wante ak ñoom contrat te contrat bi moo nekkoon ne liggéey bi maanaam yoonu kenn nekku ci diggante moom la ak ñoom maanaam moom Téléri moomu ak ki nga xam ne mooy sëriñ bi ak waa këram yoonu keneen nekku ci. léegi nag contrat bi soo xamee ni moom Téléri faatu na doomam mooy continuer contrat bi ñoom itam ku ca faatu sa doom mooy continuer contrat bi loolu la signé wante ñoom. mu ne leen nag accord yi nga xam ne signé wante naa ko yéen nag képp koo xam ne refusé na contrat bi na xam ne nag dana ma fay lu tolloog 600 000 francs li nga xam ne mooy ndàmpaay dina ma fay 600 000 francs yi nga xam ne texte lay doon maanaam su fekkee man maa refusé contrat bi dinaa leen fay 600 000 muy juróom benn téeméeri junne su fekkente ne yéen refusé contrat bi di ngeen ma fay 600 000 loolu yëpp nag tubaab bi dugal ko ci biir ngir fas yéene def ndëgg sërëx ak itam jaar ci ay pexe ba lekk xaalis bi. wax nañ ne nag bi nga xamee ne liggéey bi tàmbali na ba ñu dem ba ca biir tubaab bi commencé dugal li nga xam ne mooy ndëgg sërëx yi nga xam ne moom la bëggoon a dugal bi ñu ko xamee nag ci lañ daal di annulé li nga xam ne mooy contrat bi maanaam daal di réviser contrat bi. wax nañ ne sax maam Cheikh Anta Mbacke bokk na ci ñi ko jëkk a xam waaye bi ñu xamee loolu daal moom maam Cheikh Anta Mbacke wax nañ ne moom borom gaawaan moom moo daal di fay juróom benn téeméeri junne yooyu maanaam 600 000 yi nga xam ne moom la tubaab bi ne bu ñu annulé contrat bi dañ koy fay. kon noonu la liggéey bi daal di amee jafe-jafe ca pexey tubaab ya ca ba ko sëriñ bi wootee ginnaaw bi nag wax nañ ne sëriñ bi woote waat na ko daal di koy digal ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadoul Moustapha. am na jotaay buy wan ne sëriñ bi woote na ko ñaari yoon yoo xam ne dafa dajale mbooloo ci ay kilifa yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom wax leen ay wax yu yéeme ngir soññ leen ci jumaa ji. ci noonu itam wax nañ ne bi jafe-jafe yooyu amee ci liggéey bi ba tubaab bi dugal li nga xam ne mooy ndëgg sërëxam dugal ak càncaayam ba mën naa ne yàq liggéey bi sëriñ bi mébét gi nga amoon ci jumaa ji dañul benn yoon ndax sëriñ bi suñu borom daf koo dikk jumaa ji te muy lu wér lu wóor loo xam ne teg na ci bëtam te it alaa kulli haal dana am ba tax na nag mu amoon yaakaar lool ci taawam boobu di Cheikh Mouhamadoul Moustapha daal di koy woolu bi Cheikh Mouhamadoul Moustapha ñëwee sëriñ bi daal di koy dénk ay dénk yu bari wax nañ ne bokkoon na ci yem ko dénkoon ñett ci yem ko dénkoon benn bi mooy jumaa ji ak itam jëmmam ji maanaam boo xamee ne nekkatu fi jugee na fi mu andi ko Touba te bu xat damm maanaam bu benn yëngu-yëngu am na ci doxal ak mat ak dal ba sëriñ bi ñëw Touba ñibbisi te lépp luñ ci war a dox diggante ak Touba bi sëriñ Moussa dox ko loolu sëriñ bi dénkoon na ko beneen bi itam sëriñ bi dénk ko ak njaboot gi maanaam njabootu boppam gi. ci noonu nag wax nañ ne dénk yooyu bu ko sëriñ bi dénkee ak yeneen dénk yu bari yoo xam ne bu ñuy nettali histoire sëriñ Modou Moustapha ci film dañ leen ko andil incha allah wax nañ ne sëriñ bi dig na ko ay dig yu bari ay dig yu rëy dig yooyu mu ko digoon ne ko boo matalee li ma la dénk soo ko matalee na nga xam ne xéewal yooyu danay agsi ci yow loolu yëpp danañ ko leeral bu ñuy andi histoire sëriñ Modou Moustapha incha allah ci yeneen i jamono waaye nag ginnaaw boo xam ne sëriñ bi digal na ko loolu moom sëriñ Moustapha def na ko yitte ànd ko rakkam Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacke mi nga xam ne moom mujjee àggale jumaa ji ak rakkam jooju nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadoul Bachir ak kilifa yi mu ko àndaloon yëpp sëriñ Moussa taxaw na ci ba taxawal jumaa ji comme ni ko sëriñ bi bëggee woon ginnaaw boo xam ne sëriñ bi jugee na fi waaye loolu histoire la spéciale boo xam ne na sëriñ Moussa def ba taxawal jumaa ji ak ndëgg sërëx ya ca tubaab bi laloon
ak nite ak xel mu rëy ak njàmbaar gi ci Moussa doxalee ba andi li nga xam ne mooy chemin de fer bi maanaam ñu andi saxaar ci Touba taxaw ci ba liggéey bi mën a mucc ayib ak Cheikh Mamadou Fadal ci njàmbaaram ak mbaaxam ni mu defee ba trouver xeer yi nga xam ne mooy xeer yi ñu doon gasee ca ndokk ba andi ko ngir ñu liggéey ko jumaa ji moom mi nga xam ne moo àggal jumaa ji la ca am lépp danañ leen ko andi ci beneen histoire boo xam ne ci beneen jamono lay doon ci diggante Serigne Modou Moustapha ak liggéeyam yooyu ba ci histoire Cheikh Mamadou Fadal waaye loolu dañ leen koy lépp bañ àgg ca jamono yooya kon ñu wéyal jaar-jaari Xaadimu Rasuul noonu daal la sëriñ bi woote woon digle woon li nga xam ne mooy jumaa yi Touba ji mooy jumaa ju mag ji noonu la ko sëriñ bi diglee noonu la liggéey bi tàmbalee foofu la mujjee noonu itam la ci sëriñ Modou Moussa taxawee ba liggéey bi am ci noonu nag sëriñ bi daal di wéyal nekkinam foofa ca njaareem ba ca bisub dimanche fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru tamxarit dëppook atum junne ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay gi mu tombeek 19 sulet 1927 bis boobu moo ngi fekkoon taawub sëriñ Touba boobu di Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénkoon ndénkaan yooyu moo ngi ko fekkoon fa nga xam ne mooy dëkkam bu ñuy wax Touba Kayel nekk ci wetu Mbàkke wax nañ ne benn yor-yor ci bis boobu ci yor-yor gi nga xam ne fekk nañu ndékki ba noppi sëñ Moussa fi mu toog ci piliyaan bi dafa jékki-jékki rek am lu ko daal di dikkal bi ko loolu dikkalee nag mu daal di nekk ceeb xaal daal di jug taxaw mel ni ku tiit bis boobu ci la sëñ Modou Moustapha daal di jug mu jugee nag wax nañ ne mu daal di jug ci mbooloo mi waaxu yu tàng dem ci ginnaaw kër gi fi nga xam ne toolub ñaam bi moo fa nekk taxaw ci roon garab goo xam ne moo ngi nekkoon keppaaru yor-yor bi mu taxawee ci roon garab gi nag wax nañ ne ku ñu wax sëriñ Mor Jàndam Diop. sëriñ Mor Jàndam Diop nekkoon kenn ci mag ñi àndoon ak sëñ Moustapha daal di ñëw daal di ko fay fekk bi mu ko fa fekkee moom it daal di jaaxle lool ci melokaan bi sëriñ Moustapha jugee waaye itam am na ñu wax ne sëñ Moustapha ci boppam moo woolu sëñ Mor Jàndam Diop ci keppaar googu waaye lu ci mën a am moom sëñ Mor Jàndam Diop moo fa taxawoon ak sëñ Moustapha daal di koy wax ne ko man day Mor damaa amuk jaaxle lool sëñ Mor Jàndam Diop daal di koy laaj ne ko ana lan moo la jaaxal Mbàkke mu ne ko man de dafa am mbir mu ñëw ci man daal di may wax joo xam ne te mbir moomu lépp lu mu la wax rek dëgg la te daf maa wax ne ma Modou Moustapha boo amee ñeent fukki at dootoo am kilifa ci kaw suuf te fi may waxee yow maa ngi ci sama ñeent fukki at te sëriñ bi itam maanaam sama ñeent fukki at yu tegal maa ngi ci sama ñeent fukki at yu tegal te sëriñ bi nga xam ne mooy ku tedd ki Cheikhul Khadim moo ngi ci kaw suuf te naka laay mën a bañee amee kilifa te sëriñ bi nekk fi wax nañ ne sëñ Moussa loolu la wax sëriñ Mor Jàndam Diop ci noonu nag mu nekkoon jotaay bu yéeme boo xam ne bu jaaxlewu la sëñ Mor daal di jaaxle lool sëñ Moussa jaaxle sëñ Mor Jàndam Diop moomu nag mooy wayjuru maam Soxna Lo Diop mu tedd ma nga xam ne mooy wayjuru sëriñ Mbàkke Mouhamed borom Taïf ci noonu nag la sëñ Moussa daal di waajee nag ngir dem Touba noonu la tàggoog waa dëkk ba ànd ak sëñ Mor Jàndam Diop moomu ak ñenn ci ay mag jël oto ngir jëm fa nga xam ne mooy Touba wax nañ ne ba muy dem ci yoon wi am na bërëb yu bari yoo xam ne jaar na fa ndax bi nga xamee ne jógee na Touba Kayel jël yoonu Touba ba àggu Touba ba mu àggee Touba moo ngi jaar fu ñuy wax sura googu sëñ Moussa dafa dëkkoon amoon fa kër ba mu jaaree sura jógee fa yàggu fa maanaam dafa agsi rek tuuti rek sëñ Moussa daal di fay jógee jaar fi nga xam ne moom la ñuy wax Tindodi bi mu jaaree Tindodi jógee fa daal di jaar Kellal bi mu jaaree Kellal daal di jaar ñaaxeen googu sax wax nañ ne am na fa ñaari fan waaye loo xam ne daal moo gën a wér ci histoire bi mooy ñaaxeen fa la gën a yàgg ci mboolem fu mu jaar bi mu jaaree ñaaxeen nag am na fa guddi goo xam ne sëñ Moussa am na mag moo xam ne fekkee na ko dafa wax ne sëñ Moussa da doon julli ci guddi gi ba mu yàgg mu daal di tudd yàlla wax allahu akbar mel ni koo xam ne daal dafa am xabaar bu rëy bu ñu ko xabaar guddi googu la fanaanee julli ak jàng alxuraan ba asamaan set loolu di xew-xew boo xam ne dafa mel ni sëñ Moussa daal dafa am lu mu yëg ci yaramam lu ñu ko xabaar loo xam ne mbirum baatin la waaye bi mu jógee ñaaxeen dafa jaar ca way juróom ba borom gaawaan daal di jaar gaawaan bi mu jaaree gaawaan fekk fa way juróom bu baax wa maam Cheikh Anta nag bi mu ko gisee dafa kontaan lool ba wax nañ ne sax maam Cheikh Anta doon na ko jéem a ganale ba wut bernde yu bari ndax dafa nekkoon ku mënoon ngan moom maam Cheikh Anta te tamit dafa diggoon sëñ Moussa ak ngan sëñ Moussa da koo diggoon boog ak ngan mu ne ko nag xanaa ngan nga ma diggoon moom nga ñëw
sëñ Moussa ne ko man de damaa jëm ci aw yoon woo xam ne dafa yàkkamti woon lool maanaam yoon wu jàmp la mu ne ko loolu rek moo tax nga jéggal ma ngan gi moo tax mënumaa yendu. wax nañ ne waxtu woowu la fa sëñ Moussa jugee waaye wax nañ ne bu mu fay jugee maam Cheikh Anta borom gaawaan ci mbaaxam jëloon na baa goo xam ne maanaam rab boobu ñu wax baa njooli nga xam ne picc mu mag a mag la bu xaw a tolloo gileem moom la ko joxoon ak saako cere ju baax yoo xam ne bokk na ci cere yu ëppoon valeur ci jamono yooyu mu joxoon ko ngir ñu waajal ko ngir mu yóbbaale ko ci yoon wi ndax boole woon na ko ca lam ko bëggoon bëgg a ganalee bi nga xamee ne nag jotaay boobu jeex na ba sëriñ bi woyal aw yoonam waaye sëñ Moussa boobu talul dara ndax li nekk ci xolam ak xelam nekkoon na lu yéeme loo xam ne lu mu yëgoon la ci noonu la nag la jëm yoonu njaareem wax na ne bi mu àggee Ndula nga xam ne li ko teree ak njaareem bëreetul jaar na ci ku ñu wax sëriñ Modou Lamine Touré sëriñ Modou Lamine Touré moomu wax nañ ne sax sëñ Modou Moussa moom la may baag gi ak cere boobu saako cere ji nga xam ne noonu la fa sëriñ Moussa jugee daal di agsi njaareem ba muy agsi njaareem nag moo fa agsi diggante tosubaar ak takkusaan bi nga xamee ne agsi na njaareem dafa dal ci këram googu nga xam ne moo nekk ca Boqaatul Mubaaraka ca wetu kër sëriñ ba foofu la dal ba fa sëriñ Modou Moustapha ñëwee nekk fa ak lenn ci mbokki taalibe yi ñëw fa di saafanteeg moom wax nañ ne bis boobu sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ñëw na fa ba mu ñëwee charge sëriñ Modou Moustapha te bis ba xamal ko ne ko sëriñ bi day mbiram day xaw nañ ci amuk jaaxle lool ndax dimanche daal ba léegi xamuñ ci moom dara maanaam daal génnul dimanche ba léegi bi mu ko waxee loolu itam wax nañ ne sëriñ Makhtar Sylla ñëw na fa wax ko lu mel noonu ne ko sëriñ bi de mat naa nemmeeku ndax dimanche ba léegi xamuñ ci moom dara ndax génnul ci noonu itam bi nga xamee ne loolu am na sëñ Moussa wax yooyu daf koo def waxu suuf maanaam béralu ko ci kaw moom ak ñi mu ci doon diisool te mbooloo mi bari woon na lool mu am ñenn nit ñoo xam ne ñoo nekkoon ak sëriñ ba ca bërëb ba mu laaj leen ba mu leen laajee ñoom itam ñu xamal sëñ Moussa ne ko sëriñ kat bërëb sàngam la dugg waaye ba mu fa duggee daanaka dimanche ba léegi taxul ñu xam ci moom dara sëñ Moussa ne leen waa baax na ci noonu nag muy saafante ak mbokki taalibe yi fa nekkoon mbooloo mi ngir bañoon rek kenn am lenn ci loo xam ne rek muy yëngu-yëngu wala lu muy xalaat ci mbir moomu ci noonu nag la sëriñ Moussa jeexale jotaay boobu waxtu timis jotee ñu daal di julli timis bi ñu julli timis ba noppi nag sëriñ Moussa daal di woolu sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ak sëriñ Makhtar Sylla ak sëriñ Abdoulahi Diop Léona ak sëriñ Cheikh Diop xariñang ñoom na woolu daal di ànd ak ñoom ne leen léegi nañu dox ndànk ñu dem nemmeeku ci sëriñ bi ba ñuy dem nag sëriñ Moussa dafa bàyyi ba nga xam ne julli nañ ba mbooloo mi toog mu yolleeku ndànk ànd ak ñoom dem ngir xooli ci sëriñ bi nemmeeku ko comme wax nañ ne dimanche ba léegi gisuñu ko xamuñu itam fu mu nekk ci bërëb yi ci noonu nag wax nañ ne bi ñu agsee bi ñu laajtee ba xam kees gi nga xam ne fa la sëriñ bi mujjee dugg am na bëkk nekk bu fa nekkoon boo xam ne moo yoroon caabi ñu koy wax sëriñ Cheikh Fatak Diop sëriñ Cheikh Fatak moomu moo yoroon caabi yi bi ñu ko laajee sëriñ Modou Moustapha daal di koy laaj ne ko fan nga mujjee dégg sëriñ bi mu yëngu mu wax ko ne ko bërëb sàngam daal di leen koy wan ci biir kees yi nekk ci kër gi bi mu leen tijjilee foofu ba ñu dugg moom sëriñ Cheikh Fatak Diop nee na boobu fukki at ak juróom-ñett la am maanaam jeune la nekkul woon mag taxawoon na moom duggul woon dafa taxawoon ca ginnaaw ñoom ñoo dugg bu ñu duggee nag ki nga xam ne moom mooy sëriñ Makhtar Sylla ak sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ñoom la sëriñ Moussa yabal ngir ñu ñiit fi nga xam ne xool ba néeg la sëriñ bi nekk maanaam fu ñu dugg rek bu ñu fa fekku sëriñ bi ñu xool ko feneen noonu la ñu yoroon làmp boobu di ñiit mu nekkoon diggante 19h jàpp 20h ñuy ñiit li nga xam ne muy néeg bi nga xam ne fa la sëriñ bi nekk wax nañ ne bi ñu ñiitee ba gis ko ki nga xam ne mooy sëriñ Makhtar Sylla bi mu gisee sëriñ bi xam fi mu nekk ci noonu la ñu àndee ak sëriñ Modou Moustapha ci yar gi ak teggin gi bi ñu ñëwee mu daal di yëglu maanaam daal di nuyoo bi ñu nuyoowee kenn fayu leen te boobu sëriñ baa ngi ci biir wax nañ ne moom ni mu tàmm di def rek mooy day jël alxuraan ak téere yi nga xam ne mooy téere yi suñu borom yi mooy xaside yeeg alxuraan yi daal di koy jël ci kaw lal bi lal fak mbàjji sotti ca parfum lal ci suuf lalaay bu jekk daal di tëdd sëriñ moom noonu la tàmm doon doxee bi ñëwee nag sëriñ Moussa bi nga xamee ne yëglu na ba dugg ci biir ba gis sëriñ bi noonu sëriñ Moustapha daal di jël loxoom daal di koy teg ci tànk sëriñ bi tànkam yu tedd yi ci noonu itam bu ko sëriñ Moussa xoolee ci la daal di tudd yàlla moom sëriñ Moussa xam ne la dikkaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sangub sëriñ bi nga xam ne moom la sëriñ bi doon liggéeyal
bis boobu dikkal na sëriñ bi dem na ci boroomam fekk ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom la doon liggéeyal diir bu yàgg boobu yépp. لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام وسعد الله تبارك وتعالى أن كاتب هذه الحروف لا يموت أبدا وأن الموت الذي كان متوجها إليه في قوله تعالى كل نفس ذائقة الموت. noonu nag Cheikh Mouhamadoul Moustapha daal di ànd ak dëgër ak njàmbaar ak muñ xam ne nag ndogal bi agsi na yan bi itam ñëw na la ko sëriñ bi digaloon itam agsi na. ci noonu wax nañ ne sëriñ Mourou Moussa dafa daal di yónnee ci sëriñ Balla Coro ba mu yónnee ci sëriñ Balla Coro ba sëriñ Balla xamal ko li xew ba ko sëriñ Balla Coro yëgee rek ñoom ñaar dañoo daal di ànd. sëriñ Mourou Moustapha Mbacké ak sëriñ Balla Coro Mbacké ñoom ñaar ñu daal di ànd ngir dem ca commandant ba fa nekkoon daal di ko yëgal xew-xew bi. commandant nag bi mu ko yëgee dafa daal di tiit ndax loolu nekkoon la nga xam ne ñoom moom lañ doon wut ay at yu bari di fexeel sëriñ bi ngir faat ko loolu mënta nekkoon loolu impossible woon ci ñoom tey nag loolu la sunu borom dogal maanaam sëriñ bi ñibbi ci boromam. bi commandant yëgee nag daal di ànd ak ñoom commandant boobu mu ngi tuddoon Paal moomu daal di ànd ak ñoom ñëw wax nañ ne bi ñu ñëwee moom commandant bi ci boppam xool na sëriñ bi ngir am confirmation ndax sëriñ bi nag wax na ne sëriñ bi dem na ci boromam du tax nga gëm ko ndax nekk na jëmm joo xam ne fi ñu jaar yëpp ak fexe ñu ko fexeel yëpp mënuluñ ko dara kon suñ la waxee lu mel noonu faaw nga saytu ko balaa nga koo yëgal gouverneur général muy kilifa gu mag. ci noonu nag lañu ko yëgalee commandant bi commandant ñooy ànd ak ñoom ba ñëw agsi ba ñu xool sëriñ bi commandant daal di confirmer loolu bi mu confirmer loolu nag ci la daal di waxee ne da koy yëgal ki nga xam ne mooy kilifa gu mag mooy gouverneur général waaye sëriñ Mourou Moussa daal dina sàkku ci moom ne ko nag da koy yóbbu Touba. ñu waxee loolu commandant daal ni ko loolu lu mën a nekk la. foofu itam am na ñu wax sax ne bi ñuy ñëw àndaale nañ benn médecin boo xam ne nit ku ñuul la ngir mu saytu xool ba xam loolu lu am la lu wér la xool ba xam sëriñ bi dem na ci boromam waaye li gën a wér te itam mooy li nga xam ne moom laa jëlee ci sëriñ Mbaye Guèye Sylla mooy bi commandant bi ñëw ànduñu ak kenn ndax sëriñ Mbaye Guèye Sylla dafa yor li nga xam ne mooy archive bi bii nga xam ne mooy rapport bi commandant bi bindoon moom commandant bi rapport bi mu bind gouverneur général numéro télégramme bi yëpp moo ngi ci biir rapport bi moom la sëriñ Mbaye Guèye Sylla wax ne ba fa sëriñ Mourou Moussa di ñëw di ànd ak sëriñ Balla Coro ànduñu ak benn médecin moom ak sëriñ Balla Coro ak commandant bi ñoo taal seen oto daal di ñëw bi ñëwee ba gis sëriñ bi ci noonu nag la Cheikh Mourou Moussa daal di tàmbalee nag ngir ñu waaj mën a yóbbu sëriñ bi Touba sëriñ Mourou Moussa nag des njaareem moom ngir lijjanti jafe-jafe yi ak détails yi digganteem ak Touba bi ak mbir yi nga xam ne mënu ko bàyyi ginnaaw faa mu lijjanti ko ci noonu la daal di woolu rakkam Cheikh Modou Bachir mu jiite yoon bi mu woolu tam ki nga xam ne moo ngi tuddoon Mouhamadou Tandaxi moom Mouhamadou Tandaxi moomu dafa nekkoon naar boo xam ne dafa baaxoon lool seetlu lool nekkoon itam ku amoon tër ci boromam moom bokkoon na ci ñi sëriñ bi dénkaane woon ñu nekk ñu mujj ci moom naar boobu noonu lañ ko wooloo mu ñëw ci noonu nag la Cheikh Mouhamadoul Bachir daal di jël ab oto boo xam ne nee nañ sëriñ Balla Coro moo ko moomoon am na ñu wax ne itam ab naar moo ko moomoon waaye li gën a wér ci li ñu nettali mooy sëriñ Balla Coro moom moomoon oto bi te am na ñu wax sax ne oto bi sëriñ bi moo ko joxoon oto boobu la ñu jël ku ñu wax Doudou Cissé moo doon dawal Cheikh Mouhamadoul Bachir daal di dugg ci biir ak sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak sëriñ Makhtar Sylla ak sëriñ Cheikh Khary Dieng bi ñu nekkee ci biir oto bi nag oto boobu moo andi sëriñ bi Touba moo ko jëlee njaareem andi ko Touba bi nga xamante ni ñëw nañ Touba Cheikh Mouhamadoul Bachir dafa daal di yónnee Daaru Moxti ci rakkam ju baax ja nga xam ne mooy maam Thierno Mbacké bi ñu yónnee Daaru Moxti ci maam Thierno daal di koy wax ne ko sëriñ Mourou Moussa nee na ñu dajee Touba sëriñ bi nee na ñu dajee Touba maanaam sëriñ Mourou Moussa nee na sëriñ bi ñëw na ñu dajee Touba ci noonu la maam Thierno daal di bàyyi lépp lu mu jàppoon daal di jubal si Touba. ci noonu itam la ñu yónnee Gédé ci sëriñ Mbacké Bousso woolu ko yónnee Ndindi ci Cheikh Maodo Fadal yónnee ci sëriñ Mandoumbe ak kilifa yi fa nekkoon yëpp ñu daal di leen woolu xëy na ku lim mën ngaa juum waaye daal ñi yónnee woon nañ leen ak kilifa yu bari ba waxoon nañ matoon nañ lu tolloog 27 maanaam 28 personnes ñu ñoom jëm yooyu ñoo daal di taxaw sëriñ bi ñu jébbal ko borom foofa ca Touba. mbërëb boobu nag wax nañ garab mbépp moo fa nekkoon garab goo xam ne sëriñ bi mosoon naa wax maam Thierno ne ko fii mooy doon sama bërëb
maanaam fii mooy bërëb bi nga xam ne fi ngeen may noppee gis. ci noonu nag la ñu jébbalee sëriñ bi boromam bu tedd boobu nga xam ne mooy jegeñaaleem bi mu daan liggéeyal ak sangam bu tedd boobu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wax nañ ne waxtu fajar woowu bi julli fajar agsee maam Thierno dafa wax ne sëriñ bi nee na woon lépp lu ñuy def ba waxtu julli jot nañ ko bàyyi. nga xam ne noonu lañ bàyyi lépp lu ñu doon def ba julli ba noppi door a àggali taxawaay bi. noonu la taxawaay bi matee noonu la sang bu tedd boobu di jàmbaaru lislaam demee ci boromam bi muy dem ci boromam moo ngi amoon 73 ans maanaam juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett. am na ñu wax itam 74 ans maanaam juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñeent moom la sëriñ bi amoon ci ak dundam bi muy dem ci boromam. liggéey bu rëy boobu nga xam ne fanweeri at yu tegal nekk na ko ci liggéey boobu mu doon liggéeyal boromam nga xam ne musul teg tànkam Touba. foofu nag lay door a ñëwee Touba ginnaaw boo xamee ne tàmbali woon na liggéey bi maanaam ñu xañ ko lépp musul teg tànkam ci dëkkam bu tedd bi ba ci bi nga xamee ne nag dem na ci boromam ñu andi ko Touba. loolu nag li liggéey bu rëy boo xam ne lebal na ko sunu borom kon tey fay wi mooy li nga xam ne moom lañ tàmbalee gis te lii ak tàmbali la rek waaye sunu borom ak fayam romb na foofu. kon sëriñ bi li mu liggéeyal boromam ku ne xam ne ne fay gi àdduna ak àllaaxira xaj na ci. kon ñu ñaan sunu borom taas ñu ci barkeem te gën ñoo dëgëral ci cofeel ak mbëggeel suñu diggante ak moom gën ñoo dëgëral itam ci ak taalibe. lii nekkoon jaar-jaaru xaadim rasul. ñi tàmbali woon ko ak gëstu yi ci diggante 2018 ba 2019 diggante boobu lañ ko tàmbali woon sunu borom dogal na moo ngi jeex 1er septembre 2023 1er septembre tombeek àjjuma 2023 ci la histoire bi jeex ci lañ ko jeexal. ki nga xam ne nag ñi nga xam ne ñoom la ñuy gërëm ci histoire bi tàmbalee ko ci sëriñ Bassirou Mbacke Xelkom ci gëstu yi ak nettali yi ñëw itam ci sëriñ Modou Xayra Jaxate mi nga xam ne itam jàmbaar la woon ñu ñaan suñu borom yokk ko ay leer fa mu tëdd te yokk ko njéggal. ñuy gërëm itam kilifa yu baax yi nga xam ne ñooñu ci taxaw ci histoire bi ku ci mel ni sëriñ Abdou Samad Mbacke moom sëriñ Souhaïbou Mbacke di gërëm itam ki nga xam ne itam mooy Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke ibnu sëriñ Cheikh Saliou Mbacke di gërëm itam sëriñ Mbaye Guèye Sylla historien moom itam jàpp na ci liggéey bi